bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sunu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe ci réew ak bitim réew ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci reportage bii nga xam ne dafa jëm ci Xelcom ren jii dëppook ajjuma le 5 décembre 2025 départu Xelcom ci Colobane kër Serigne Touba Seexul Xadim janook à face caserne Samba Diéry Diallo insha allahu taala. waaw sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar baax gannaaw bu ñu la nuyoo di leeral li nga xam ne lenn ci li sëriñ bi digle woon waral mbooloo mi it fajaru bàyyi seen yitte ngir ndigalal sëriñ boobu muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem ay rakam di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi te wér mooy lii waxtu woo xam ne mosoon nañoo toll fii rek dafa am ndigal loo xam ne dafay ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké jëm ci taalibe yi ñuy bàddali tool yi bàddali tool nag ku ko wax fourchette wax ratu wax saaku wax kubéeru ventilo ak yeneen yu ni demee ba ci biron bi nga xam ne moom nga yor di yóbbu ndox lu mel ni bus yi nag dafay mel ni am na ay transporteurs yoo xam ne ñooñu ciy jàppale ñu koy wax sëriñ Abdoulahan Ndiaye ak ñeneen ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy dajale seeni dërëm ba ñu mën cee dajale yeneeni oto mën cee dem loolu nag ci kaw loolu la commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bii defar ay reçu yoo xam ne bëgg nañ képp koo xam ne yaa ngi dem nga barkeelu ci reçu yooyu moo xam reçu 4000 la boo ko mënee wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew bu ak fa sa yéene yam rek wala bokk fa sa kàttan yam loolu ñu ngi ci wax ñëpp ñiy waxaat nag mbooloo mi ne leen liggéey bi daa am lu mu àndal mooy aaday la nekk ca tool ba ku fa dem del liggéey soo sonnee del noppaloo ci sikar wala jàng xasida koo xam ne jigéen nga boo demee del fexe bay def aaday loo xam ne solug jigéen la loolu daal la ñuy wax kenn ku nekk te bañ a dem te xam ne liggéey nag du ab raj loo ak def loo xam ne lu yéem nit ñi lay doon li mu doon rek mooy fexe ba gerte gi tàqalikoo ngooñ mi tool fi ngooñ mi nekkoon set ak gerte gi bañ faa des ngooñ mi ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu gerte gi ñu war ko yóbbu ko fañ ko war a yóbbu di ñaan sëriñ bi may ñu tawfeex ba ñu dem ci jàmm del si ci jàmm baax na sëñ Cheikh ñoo ngi lay sant tey gërëm jërëjëf mbokk yi bi ñu yegsee nag ci angalu njurul bi nga xam ne ni yoon wi jëm Taïf jóge Touba ci lañ nag dugge ci yoon wi nga xam ne moo romb daaree njurul ngir fas yéene wuti Xelcom diggante boobu nag tàmbulee xat lool ngir ñi ëpp jëm Xelcom loolu tax na yoon wi gën a xat ngir tëli bi xam ngeen ne yaatuwul te ku nekk bëgg a dem Xelcom ngir liggéey li sëriñ bi mbokk yi nag daal dinañuy yegg si biir Xelcom ngir fas yéene nag tabbi ci biir tool yi gannaaw bin jógee ci dal yi tàmbali liggéey bi ñii di bàcc gerte gi ñii di jëri ñii di for ñii di roñ ngooñ mi ñii di yóbbu fañu ko soxlaa te mooy ca magasin sëriñ bi. di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi tudd Alxaaji Fallou Fall maa ngi dëkk bu ñuy wax mbaruk sëñ Balla Coro bàyyi ko ci péncam ñëwoon ci liggéey bi rek ngir barkeelu ci tool yi ci nga xam ne lépp tawfeex ci sëriñ bi la ndax suñ njëriñ rek moo tax sëriñ bi woote ko te waxoon nañ ni bu dul li fi nit ñi sàkku kon mën na ko bañ a woote kon dañ fay ñëw rek ngir jëfal suñ bopp ndax sëriñ bi moom li mu am na ko pare waaye nag suñ bopp moo ñu tax a jóg kon lépp luñ fi jëf rek ñoo ngi ñaan suñ borom nangu ko te fulal ñu ko def jàmm ci réew mi ak mboolem réew jullit yëpp suñ borom faj suñu aaj yëpp mboolem jàngoro yi fi waaye indi rek ak tawat ak lu mu mën a doon rek saa borom saafaraal lépp barke Seexul Xadiim waaye nag ci noonu gannaaw mbégte mi ak cawarte gi ngir mu wóor leen ni ñi ngi liggéeyal sëriñ bi ci tool yi ci lan laaje nag ay kaddu ci ñenn ci góor yàlla yi
ak lenn ci soxna yi muy liggéey bu am solo lool te mucc ayib. maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm ci liggéey bi tamit ngir sëñ Saliou rek li ñu fi dajalee nag moom ku ne xam na ko mbiru sëñ Saliou rek man nag tey laa fi ñëw waaye bu soobee sunu borom moom dootuma fi gëj moom maa ngi ñaan sunu borom at mu jot ma ñëw waaw ndax am naa ci yëg-yëg moom wax dëgg yàlla li ma doon metti lépp fi mu nekk nii tey jii mën na ca Ngarale laa dawee ba fii barke sëñ Fallou maa ngi sant maa ngi gërëm xalagu naa ci suuf si ci suba def naa lu ne te pareegu maa ngi leen di sant di gërëm seen liggéey bi yàlla na barkeel ku fi ñëw indi métit yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi tawat wala nga indi fi leneen la yàlla na ko yàlla saafara te yàlla defal nu tawfeex yàlla nañ fi daje nag ni déwén yàlla na yàlla barkeel liggéey bi wéral cër yi guddal fan bi sant naa leen gërëm naa leen sëñ Saliou daal yàlla na ko yàlla suñu borom defal tawfeex moom ñëpp ñoom fa nekkal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu wax di leen siyaar te di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne woote nañu ko sëriñ bi joxoon digal ñu fàttali ko ni Xelcom ak Daaru Salaam mel ni liggéey bi toll na ci yem waaye sant nañ baax a baax ku bokk taalibe yi ak jóori ñi nga xam ne moom lañ sëriñ bi booleel dañ àndoon liggéey bi doon ko programme bi doon ko nos ba yegg si fii nga xam ne daanaka liggéey bi mën nañ wax ne ci benn fan lañ ko liggéey loolu nag la ko waral mooy ñi ñu yàlla booleel ak ni ñu nasoo ak ni ñu xoolee tool yi ñu koy ñëwee seet xam ni tool yi nii la bindoo ñu sàkkoon ay juriñ yoo xam ne juriñ ci ne day dal ci benn tool bu ko defee boo jugee boo xoolee juriñ ci ne boo xoowee dana la wax la nekk ca toolam loolu moo ñu may tool bi ñu mën ko liggéey ci benn fan di jaajëf ba baax ci technique bi nga xamante ni Sëñ Bàcc Gueye moo ko jiite ak ñi nga xamante ni ñoom lañu àndaloon liggéey bi ak ku mel ni Sëñ Bay Njaay mi yoroon gasoil bi yoroon coordination camion yi ak Serigne Moussa Ba mi nga xamante ni ñoo ànd ci technique bi ñu ngi sant bu baax a baax mboolem jóori ñi nga xam ne ñoo baaxoo ànd liggéey bi ku lim doo juum waaye da nga dul matal kenn ku nekk lañ la santoon def nga ko ba mat sëkk ba defee ko sax nu kawe suñu jor ak mbokk yi nga xam ne mooy mbokki taalib yi nga xam ne dañoo wuy si liggéey bi ñoom wax dëgg yàlla ren dimbali nañ ñu lool mel ni nañ message yi ñu doon jàllale ñu bari ci ñoom xam nañ ko jëfe nañ ko waaye nag daj fépp daa mënut a am waaye li ëpp solo daal mooy ñëpp ci nit ñi ci lañ leen doon woo ñu wuy si nañ ko muy ci sellal léegi ginnaaw bi ñu liggéeyee tool yi ci àjjuma ji samedi bi ñu kon ne ci formé for gerte gi ak for buusi loolu it moom lañu sëñ bi digaloon ndax ab tool boo fa ñëwee na nga ko fekkee booy dem noonu nga ko war a bàyyi da nga war a fexe ba lépp nu meloon nga melal ko noona for buusi for gerte gi massiwaat pax yi loolu mooy tax bu ëllëgee bu ci fi liggéey bu fi dellusiwaatee du xàmmee ni fii la dindi tax loolu daal dañuy sant yàlla baax a baax na jiital kenn ak ñaan yi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke liggéey bi ñu nekk di doole ñaanal baax a baax sëriñ Saliou Mbacke yàlla na ko suñu borom yokk leer yokk ngërëm ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem taalibe yi nga xam ni dañoo baaxoo ànd liggéey bi te yàlla dogal ñu jiitu ji muy suñu magi taalibe yi muy suñu way jur yi muy ñëpp rek ñoo xam ne negi nii daaw fekkoon na leen te ren ñu jiitu ji te muy suñu joobare suñu borom ñii mu tànn ñii dem ñii des fi kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal njéggalu yàlla ak yërmande yàlla di ñaanalaat ñi fi nekk bu baax a baax ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi ñu ko jox ndax sëriñ bi kat bëgg suñu njariñ moo tax ñu digal nit ki nag bu xasee xam la koy jariñ day góorgóorlu te ne ca kon nag ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax di jaajëfalaat waa communication baax a baax ndax ñoom it liggéey bu am solo lañ def ci liggéey bi ba liggéey bi mën a demee nii ndax avant liggéey bi dafa am ak biir liggéey bi ak après liggéey bi te loolu lu ci ne seen taxawaay feeñee ci lool kon nag ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax njiitu suñu Ibrahima Ndiaye ak sëriñ Afia mi nga xamante ni mooy suñu jëriñ bopp nekk ci biir communication ak sëriñ Cheikh Mbacke Kane ak mboolem ñi mu àndal ñëpp suñu Cheikh Ndiaye suñu baax ak suñu Bassirou Niang ak suñu Khadim ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax ak ñi nekk ci biir communication yor ci ay xalaat di génne kon nag yal na yàlla defal ñëpp jàmm defal dolli ñu ko bañ jëmaat ak jàmm kenn bañu am ndox yoon wi dañu jëltuwaat ak jàmm ci liggéey bi lépp lu fi waaye fas yàlla na dajee moom ci barkeb Sëriñ Saliou ak liggéey bi jërë ngeen jëf mbokk yi gannaaw Xelcom dañoo daal di dëgmal wuti daaray Daaru Salaam Maodo Mouride bi ñu yegsee ñu fekk waa dëkk ba ak waa tund wi gàttanuñu waaye ci njiital sëriñ Bassirou Mbacke ak jawrinam ji di sëriñ Ibrahima Silla ñu faggu ñoom itam ay dal yu yaatu yu mucc ayib ngir mën a ànd ak donga yi liggéey bi asalaamaaleykum mbokki julliti mbokki taalibe yi mbokki Xelcom TV ñoo ngi leen di siyaar bu baax
jiital ci nuyoo beeg siyaare bi suñu sang bu tedd ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mbokk yi mel na ni ci njiitalu sëñ Alioune Badara Sall mi nga xam ne moo jiite organisation bi fii Touba Darou Salaam yàlla dogal na ne ñëw nañ fii ci dibéer dimanche lañ tàmbali ci lañ ñëw tàmbali bâche yi biñ ñëwee nag fekkuñ fi kenn ñun ñoo fi jiitu ñu tàmbali taxawal bâche yi benn par benn te suñ borom ci kattanam ak yërmandeem ci la ñu dimbali ba ñu ànd ak suñu mbokki taalibe yi Baye As mi nga xam ne moo ma féete càmmoñ Abdou Aziz Ndiaye ak sëñ Ngagne Fall mi nga xam ne moo ma féete ndeyjoor ak Pape Bilal Ndiaye ak sëñ Mbéri ak mbooleem ñi mu ko àndal ñun ñi nag ñoo équipe bi nga xam ni daanaka liggéey bi li ci ëpp ñoom ñooy jiitu si ci njiital sëñ Alioune Badara Sall bu ñëwee nag dañuy taxawal plan bi ñuy taxawal nag daanaka ci lañuy xàjjale kees yi danañ génnee keesu góor yàlla yi ba noppi buñ génnee keesu góor yàlla yi ba noppi génnee keesu jigéen ñi ak seeni wanag ak li aju ci seen wàccaay yëpp loolu nag buñ gisee liggéey bii ak mbooloo mi dañ xam ni ñi ñu ko àndal pëstéef buñ ci am ci liggéey bi ak jàmbarte moo waral ñu taxawu nii ni ñu ko taxawoo ndax àll bi ku gis xam na ni àll bi day ngelaw waaye pëstéef moo tax ñu def ko nii mu defee tey soññ sama bopp di soññ ñëpp rek lii jëm ci bâche ak lim ci aju ci wàllu dal yeeg lépp rek maa ngi ci soññ sama bopp di soññ ñëpp rek ndax kat mbooloo mu bari ñoo fi daje waaw mbooloo mu bari ñoo fi daje ñooy daje fii waaye nag sant nañ ci yàlla bu baax te xam ne dal yi mbooloo mi li muy bari suñu borom tawféexal nañu ba dal yi yaatu na am kenn koo xam ne nee nga dal yu daa xat nekkin wi dafa xat yàlla suñu borom suturaal nañu ci waaye tey soññ sama bopp di soññ ñëpp rek ñu fobuwaat bu baax rek te xam ne waajaat ci liggéey bi sant nañ yàlla nag bu baax doolewaat deesaat suñu pas-pas yeesalaat suñu yéene ci liggéey bii te xam ne luñ gën a dem rek dañ koy gën a jekku waaye du deltu gannaaw mukk sant nañ yàlla bu baax nag sant sëriñ bi ñaan suñu borom kattanal ñu fekkewaat ko ay at yu bari te kenn bañ a manqué suñu borom defal ñu xéwal yu yaatu yoo xam ne bâche yi dootuñ ko luwee ci suñu alali bopp lay doon ñun ñoo koy génne ci suñu poos bopp loolu la ñuy ñaan sëriñ bi te yàlla nañu ko sëriñ bi defal ba buñ ci àggatee duñ luwe dara lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp yàlla nañu sëriñ bi gàttanul boppam ci yërmandeem barkeb Cheikh Saliou Mbacké sant nañ bu baax gërëm nañ ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar fii ñu nekk ci Touba Darou Salaam Maodo Mouride ci delop sëñ Lamp gi fi nga xam ne fi la waa commission gasoil nekk sëñ Lamp gi nag mooy jëriñ ji ñu tegoon ko nag mun jël lépp nag tegoon ko suñu loxo ngir ñu ko koy saytul tey nag ñu toll ci dimanche ji xam naa liggéey bi ak fi mu toll xëy na nag noppeekuñu waaye nag fi mu toll moom mi ngi sori daal ñi ngi sant bu baax nag sëriñ bi ci diir bi liñ fi ñëwee ba tey ñi ngi am liggéey bi liggéey mi ngi doxee ni ñu ko bëggee daal waaw di ñaan yàlla suñu borom ni ñu ko tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim yàlla nañu ko àgg rek alhamdulillahi rabbil aalamiin waaw mu mel ne nag bu dee ci wàllu commission bi nga xam ne ñooy joxe gasoil day mel ne am tàmbali ba ca Ndakaaru lañ ko tàmbalee woon muy oto yi nga xam ne dañuy jiitu si fii lu mel ne waa organisateur ñi nga xam ne ñooy defar si dal yi ak ñi nga xam ne tamit dañuy ay camion la ñoo xam ne dañuy jëli nit ñi ci gox yu fasantikoo yi yëpp dañ leen a solal gasoil ndax day mel ne boo xoolee lu mat 600 litres jiitu si woon na ci tool yi bokkut ak nag li ñuy sol ci réservoir yi muy dem ci gox yi loolu moom xam naa lim ko day xaw a jafe lool waaw xam naa daal liggéey moom Ndakaaroo tàmbale woon ba nit ñëwee ci tool yi waaw ñu ngi tool yi nag ñu ngi fi ñëw ajjuma ci ngoon si waaye bi ñëwee tamit fekk na bu dee gasoil moom fekkoon na muy dox waaw ndax lu mat juróom-benn téeméeri litre jiitu woon na fi laata ñoo agsi waaw gasoil nag xam naa dañ koo defoon ay pàcc ndax bala ma koo mën a xayma lépp mu global fokk damay toog ba xool li ma jot a def waaye bu dee daal comme ni ma la ko waxee noonu li fi jiitu
mat na 600 litres lu ñu jëndoon laata ñoo agsi bi ñu ñëwit indaale nañ 1300 litres ginnaaw bi indiwaat nañ fi 900 litres xam naa à peu près daal xam naa 3000 litres yi moom dina mat moom waaye bala maa mën a xam global bi daal ndax damay noté di teg su ma demee ba wéet nag ba mbir mi xaw a oyof ma doog a wàcc lépp nag xam naa daal 1000 litres yi moom bu tegut moom du manqué moom 3000 litres waaw moom de xam naa ni ko mbokku taalibe waxoon ci ba ñuy dajee Colobane rek dañ ne woon ci liñ ma digaloon mooy bul seq ak chauffeur wax ku mën a doon nañ ko jox utal convoyeur boo ñëwee ngay wax ak kooku tam fekk mu nekk ko ma xam noonu laa defee bi ñu ñëwee tamit dañ maa jox ay convoyeur ma bind seeni tur saa su ma xëyee suba su ma la joxee 20 litres démb boo jëlaatee tey dama koy pilis damay def ne Cheikh Diagne masalan jëlal na 20 litres démb daal ci pilisaat 20 litres bi ma ko joxaat tey bu ma demee nag ba mbir mi jeex ci laay mën a xamee Cheikh Diagne ñaata litre laa ko jox ren Moustapha Fall ñaata litre la Lamp Gueye noonu laa koy defee moom dara duñu ci réer daal 3000 litres daal ci kàttanu yàlla bu demee ba liggéey bi jeex dinañ ko mën a wàccewaat joxaat ko mbooloo mi ne leen nii lañ ko doxale waaye kenn kuñ jox gasoil rek saw tur a ngi fii nii waaw démb doon nañ joxe 40 litres tey jii ci dimanche ji ñi ngi jox camion bu nekk 30 litres xam naa ngir bëgg daal gasoil bi doy daal ba leen benn gàllankoor du ko am noonu daal dañ ko doon natte waaw gasoil bi nag moom mooy li ma wax rek saa su ne nit ñi nañuy bàyyi xel ne gasoil bi du lu ñuy jël ci ab dépôt wala lenn daanaka jaayante yi daal ñoo fi indi gasoil bi ndax démb ku ci mel ne sëñ Fallou Ndiaye sax xawoon naa amuk jaaxle lool ci benn diggante boo xam nii day mel ne li fi desoon yaakaar naa xawma 80 litres la xawma te boobu day mel ne ci 6 heures lañ toll te boobu tool bi ñi ngi xool man sax su ma génnee damay gis naa fi boobu nag amoon nañu jaaxle lool waaye nag ginnaaw bi moom day mel ne sëriñ moom mbir mi da ciy jàpp daal ndax fi ñuy xalaate loolu daal man diggante bu gàtt ci laa gisaat 400 litres yu wàcc si guddi gi laata maa tëdd indi lañ ma waat 400 litres xam ne bi may tëdd daanaka 2 heures du matin jot na ndax dama ko doon vidé waat ci bidon yi noonu daal lañ koy dajalee waaye dajale bi moom du caagee ne dañuy dem ci ab citerne dafi ñëw taxaw loolu li ma jublu nag mooy lu mel ne suñu mbokku sëfoor yi dañuy xam ne lii dañ ko fay indi ngir tool bi rek ku ci mënta dolli waroo ca jéem a wàññi kon loolu daal moom maa ngi ci ñaaxaan mbokki sëfoor yëpp muy liggéeyu tool yi Xelcom yëpp nag laa wax gasoil bu ñu leen fi jox bu ci mënta dolli dara li wàcc lay nañu bàyyee loolu ndax ay jaayante ñoo koy def te tamit day buñ ci tollee day metti loolu ndax kenn ku nekk sa xol li muy xalaat mooy ñun nan la ñuy def ba am gasoil bu doy wallaahi laasim ñi nga xam dañoo giite wàllu jëndum gasoil bi dama leen yërëm ba nga xamante ni ndax da lay wóor ne maanaam seen xalaat fi mu toll sori na lool nu ñuy def ba lépp mat kon loolu nag mbokki safari laa ci gën a ñaax ñu dimbale ñu rek ba bu ëllëgatee nañuy dimbale ci dolli gasoil bi te bañ koo jéem a yóbbu wàññi waaw kañ jërëjëf loolu nag loolu lu ma yitteel la ndax démb rek laa koy wax seen làmp dama ne ko man de dama bëgg ngeen ñaanal ma ci kàttanu yàlla lépp lu ñu fi indi ci gasoil may seet ay mbokki taalibe yoo xam ni dañ koy ànd di ko jaayante bu ko defee daara ji yoonam bañatee nekk ci gasoil ndax man nee naa ko bu ñuy réunion di wax mbiru gasoil liñ ciy lakk Serigne Saliou laa lay waatal maanaam day metti sa xol lool ndax xam nga mbir buñ la ko dénkee rawatina mu nekk loo xam ne ci liggéeyal Serigne bi la soo sañoon lu fay dem yaa ko fay yóbbu kon nag maa ngi sàkku ci mbokki taalibe yi ku ko man ta man di joxe bu dee bomb gasoil bu dee koppar yu ñuy jënde gasoil bu dee mbànd mu ñuy roote gasoil nañu dimbale li wàcc laayi bu lii accepté ñu fexe jaayante ànd kook ñoom indil gasoil bépp li jëm si ci Touba Darou Salam Maodo Mouride loolu daal maa ngi sàkku ay mbokki taalibe yoo xam ni lim bu mu mën a doon nag doyut ñu jaayante loolu ngir bu ëllëgee daara ji yoon bañ a nekk ci gasoil ñun ñu jaayante ko loolu daal la ñuy ñaan di ko dagaan ñëpp nag ci barke Serigne Saliou njoko o fogole maxey simna nuun fop pour refna no gonum fo simangolum rek to jaajëfala fop rek waaw in koy in way mbaftinayo bo Dakar daara ne xëy refna daara and liggéeyal Serigne Saliou i ngara mene koy c'est pas la première fois parce que i ngara mene foom xiidole na fi kan 5 ans wala taxu pin daal saa yu ngar na meen tamit wax dëgg neex yàlla alu i ñaan nayo meen rek ku i ñaan nayo meen rek i ndetanga o yaaloxe ka fi'ana nen na barke na Serigne Saliou yaam Xelcom kat mene ka ref bereb na andoona yee xu garna meen rek manam
bug paax ten taxu gar meen na barke na Sëñ Saaliw ten taxu o gar meen te xu refna mene rek na mbooloo fene xane dama miye ku a saayu garoona meen a lu retoona xaadoona ku xeɗoona meen rek ko ga'ana na xooxof kon koy kaaga o leŋ ci'eerna in a jelangaan manam liggéey no sirno xe te sirno xe manam kaate liggéey naam jigee a cafa ciijiñ a cafa paam soom a jigu kon koy ku o kiin a fi'na meen manam dammi rek xano yaaloxe rabdongo ten na barke no ñoom sirno itam xe ñu nekk ay jàmbar lool dugg ci tool yi fekk fa nag tool yi yaatu lool macha allah te naat ñu boole mbàcc mi ak njëri mi ak roñ mi ak por mi toppatoo ko waaye jiital ci sellal goo xam ne ku fa teewoon bàyyi nga xel sellal gin doon jéem a sellal liggéey bi gannaaw bi nag bi liggéey bi yeggee ci jàmm ak salaam ñoom mbooloo mépp nag dañoo daal di dajaloo ñoom ñëpp ci góor ak jigéen mag ak ndaw ñu yëkkati fa ay kàddu cant ak i gërëm waaye ak i soññee muy laabiire gu ñuy yóbbuloo ren ba déwén waaye ba tey gannaaw bi itam laaj nañu ñi aju ci wàllu waañ wi nu ñuy doxalee togg gi ak toggin wi ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation bi ba ci ñi yor wàllu technique bi mooy technique ngir liggéeyin wi mën a tegu ci aw yoon. salaamaaleykum wa rahmatullah barkeb Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla ñu gën a defal tawfiq ak xéwalam ñu ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla ñu gën a teg loxo di santaat mbokk taalibe yi ma bokk ak waañ bi di nuyu Serigne Saliou di ko teg Serigne Jawri Serigne Khadim gëmm Serigne Saliou ñu ngi siyaarawaat mbokk taalibe yi fekk fii yëpp di nuyu tamit télé bi moo nii jël ngir si liggéey bi bees bi ñuy def rawatina ci waañ bi ñu nekk di waañu L2S di waañu Xelkom di waañu daara di mag ji te liggéey bi tax ko jóg di liggéey Serigne Saliou Mbacké ñu ngi santaat bu baax di wax ne waañ bi ñu nee nag neen ñëpp xam ne mooy waañ bu mag bi nga xam ne moo yor liggéey bi te képp koo xam ne mu ngi fi moo lay jox añ si ndigalu Serigne bi jaaree ko Serigne Abdou di santaat Serigne bi si nii waañ bi doxee di mel ne waañ bi nag ni muy doxee mooy liggéey bi day doxee noo xam ne wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ne wax dëgg yàlla nii ngeen gisee mbokk taalibe yi di liggéeyee fi ne ni may wax ak yéen ñu ngi taal lu tolloog 60 mbana ñànk tàng teg 30 mbana ñeex yoo xam ne dama daal lañ ko togg ngir mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw si tool bi liggéey Serigne Touba te lépp nag jëf ji yëpp na wax dëgg yàlla ñi ko jëf de ñu ngi nii ñii ngeen seen ak seen yére yi ñu divine si M2S ñuy ndiróole yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si tamit te yoo soluñu yére yi te matewu ko ñëpp ñoo maase am jëf ji di ko liggéeyal Serigne bi mu nekk ay koppar yi takku waaw fi ne ni may wax ak yéen nag Serigne Touba dogal na amoon nañ ay gàtt yu baax te lépp waañ bi jëf ko muy ñaari nag jaaree si Serigne Lamine Dione jëf ko si waañ bi te bokk si waañ bi ñaari giléem yu mag lañ daanal tey fas yéene toggal si mbooloo mi añ yu damadaa bu neex te waaye nag cant gi démb la tàmbali si àjjuma ji ñu ngi togg démb 25 mbana yoo xam ne ceebu ndawal la tëral ñaari nag lépp na si jëfu waa waañ bi ak diaspora bi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi jaaree ko si soxna Maram yi nga xam ne moo jëf nag yi ànd ko waa diaspora yëpp waaw day mel ne wàcc gi nag ñu ngi ñëw àjjuma si ngoon fanaan si fii si Daaru Salaam ak si samedi ñëw waajal dal bi waajal waañ mi ngir togg ay ñam yi neex te sont ngir mbooloo bu ñu ñëwee ñu mën leen a teeru si xéwal yi loolu moo tax ñu jiitu si ndax bii mooy waañ bi nga xam ne moo jiitu fii nii ni may wax ak yéen tey démb lañ fa am une semaine si tey nekk benn fan ñi nga xam ne mooy mbokk taalibe yi ma nekkal une semaine ñu ngi fi wax dëgg yàlla yàgg fi lool lépp liggéey Serigne Touba ñor leen bàyyi seen liggéey ñii bàyyi seenum jàng waaw ñii bàyyi leen ak leen barke Serigne Touba ñëw ngir liggéey Serigne Touba si yii di Daaru Salaam Maodo si ndigalu Serigne Cheikh jaaree ko si Serigne Abdou Ndiaye mu nga xam ne mooy suñu jëwriñ di si Serigne Touba di ñaan Serigne Touba yàlla na ko yokk taxawaay te gën koo taxawal yaa ngeen def. waaw tey bu ñu doon programme loo xam ne togg nañ ko si diggante Xelkom ak Daaru Salaam day mel ne waañ bii nga gis ni nga ñëw ñi tey di ñu jël mooy moo waañi Xelkom benn la
benn waañ bi la benn jëwriñ la am dañoo sànni lépp ngir mu yaatu day mel ne boo jëlee Xelkom mi ngi taal téeméeri mbana tey nga ñëw fii Daaru Salaam li ñuy xayma si taal mi ngi taal 60 mbana yoo xam ne ñànkatang la boo si tegee 30 mbana ñeex da lay dikkee 80 mbana boo ko tënkee si at Xelkom li ñu taal day toll si 180 mbana diggante Xelkom ak Daaru Salaam waaye loolu yëpp nag liggéey sëñ bi rek la liggéey sëñ bi képp ko waral kon nag ñu ngi siy santaat sëñ bi di si woo ñëpp nag te xam ne lii mooy liggéey bi waaw ni ñu def ba koy financé ku baax mooy dañoo dayee suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm waaye ñi nga gis si waañ bii di waañ mag bi dañoo tënkoo noo xam ne képp koo xam ne da ngaa adhéré si waañ bi bokk si waañ bi te sëriñ bi tax laa jóg kenn ku nekk sa jëf si ñaar fukki junni lañ ko tënk si at bi 100000 francs ngay joxe 100000 francs yooyu ngay joxe bu ko ñëpp maasale si la ñuy joxe jëf yi ba pare jëf si jëf ju rëy jii ñooy ndugal seen bopp defal seen bopp ñëpp lépp togg ba mu son jox mbooloo mi loolu nag li ko tënk mooy nos bi rek dañoo nosoo kenn ku nekk 100000 francs ngay joxe ngir liggéey bi loolu mooy li nga xam ne mooy soloy waañ bi waaw lu weesu loolu moom nekkaatuñ si leneen waaw di ñaan sëriñ bi gën leen a yokk rek jaa ngeen jëf waaw leen li des nag maa ngi siyaare waat gaa yëpp di santaat sama mbokk taalibe yi ma àndal liggéey bi te yàlla dogal ma nekk seen njiit si kanamu liggéey bi xeebu loolu nag ñu fonk ma loolu teg ma fu ñu tegul kenn jàppale ma tamit si liggéey bi di wax lu ma ne acca ñu ne acca lu ma ne déet ñu ne déet waaw muy mel ne jëwriñ Bass Thiam mu ngi fii nekk jëwriñu Touba loo ko ne acca mu matal lépp nga ñëwaat Ndakaaru boo ñu fekk fi ay jëwriñ Galas Diouf Abdoulaat moom daal kéemaan dañ Mour Habib sëñ Xaarim Diouf soxna yi teddi soxna Anta soxna Jatu at ñu mu ànd ñëpp soxna Mbayeng mi nga xam ne mu ngi diaspora bi at jëwriñ Mor Koor mi nga xam ne mooy jëwriñ diaspora at ñi mu fa nekk ñëpp ñoom nooree nekk soxna Sénébaak ñoom soxna Maram ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen woowaat ci liggéey bi nag di xam ne lépp lii la di sant daal di gars yi daal nañ ma dimbalee xam ne lépp lii la te ñu ma nangu lool lañ di siyaare soxna yi mag yi nga xam ne ñooy suñu yaay jaare ko soxna Ayda ñoom ñëpp ñu ngi si waañ bi liggéey sëñ Tuubaa waaw ñu ngi si Daaru Salaam Maodo Murit mu sori lool fii param pas-pas képp a fii ñëw ku amul pas-pas doo fi ñëw waaye nag ku Sëriñ Tuubaa dimbali doo fi teg sa tànk ñi fi ñëw ñëpp Sëriñ Tuubaa da leen dimbali muy Xelkom fii nag waaye fii nag mooy ruq bi sëñ Cheikh ko wax lu fi waaye ñaan mu nangu ñun nag ñu ngi ñaan ci barke Serigne Saliou yàlla na Serigne Saliou Mbacké dimbali ñu ci barke ruq bi Sénégal am jàmm ñëpp am jàmm ci barke Serigne Touba jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah man la soxna Ayda mu sëñ Saliou jëwriñu soxna yi ñu ngi fii ci Daaru Salaam Maodo Mouride xëyee nañu Dakar démb ci fajar àjjuma ji ci fajar ñu ngi fii yegg si fii ay guddi ñuy sant suñu borom bi ñu boole ci liggéey bi di sant it ñu ko àndandoon di sant ndongo yi nga xam ne ñoom la ñu jox liggéey bi ñu leen di jàppale di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ñu yàgg ànd ak ñoom ci liggéeyu sëñ Cheikh bii nga xamante ne nii ndigal la ci ñun bu wàccee ci ñoom rek wàcc na ci ñun ñu ciy soññi ñëpp nag di ci soññi waat képp ku nga xam ne soxna la rek nekk ci daara ji ñu ngi lay santaat di la gërëmaat bu baax moo xam waañ wi la moo xam daara yi la moo xam daayira yi la ñoo ngi sant soxna yëpp di ñaan yàlla na déwén dàq ren te lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu tebe saare ko ci réew mi yëpp nga saare ko ci sunu njaboot di ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak wér ñu yàgg ànd ak yéen liggéey bi di sant suñu sang bi nga xamante ne moo ñu ci boole jox ñu njaboot gi ñu ciy def suñu kéem kàttan lépp nag mooma dañuy sant rek ndax ñun mënuñu dara dañuy xam ne moo jagal lépp yàlla nañu ko suñu borom bi fayal yàlla nañu ko suñu borom bi fayal barke sëñ Saliou Mbacké ginnaaw bu ñuy wootee soxna yëpp wuy si ndongo yëpp wuy si rawatina nag soxna yi ñu takku laxasaayu ànd ak ndongo yi def nañ fi liggéey boo xamante ne nii ne benn loxo mënu ko dañ koo bokk liggéeyu mbooloo la ndax boo wootee ku ci nekk indi sa dërëm ku ci nekk indi sa ñaar dërëm ñu ànd taxawal waañ bu tool nii Daaru Salaam taxawal waañ bu tool nii Daaru Xuddoos ay millions di ci dem muy ceeb ci diwlin ci essence lépp ndongo yi la kon ñoo ngi koy sant sunu borom bi nga xam ne moo nu kàttanal wéral ñu ba lii ñu mën tey ñu mën ko di ñaan déwénee yàlla na dàq ren yàlla na yàlla yombal addiya yi defal ñu doolee poos wéral ñu képp ku nga xam ne dafa nekk ci daara ji tawat ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga wér képp ku nga xamante ne nii sa loxo jarul sa ginnaaw bu déwénee yàlla na dàq ren yàlla na suñu borom bi sàmm ñëpp aar ñëpp di gërëm waa bitim réew
mi nga xamante ne ni heure bu nu jógee ñu ngi suñu ginnaaw di leen ñaanal gudd fan ngu ànd ak wér yàlla sàmm leen barkeel leen aar leen làq leen fa yàq yeggul barki sëñ Saliou Mbacke yokkoo wér rek di soññuwaat ñëpp nag di ñaan suñu borom bi lu mu ñu defar ren rek yàlla nañu am déwén lu ko ëpp di wax ne mbir mi moom yekk soobaat la jëfi murid la du jeex du dagg buñ ci jógee bu soobee yàlla ñu ngi jëm ci bisu sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal le 28 décembre ca Masalik du ci woo soxna yëpp du ci woo góor yàlla yëpp lu ci waay mën bu mu la raw ndax liggéey bu sëñ Touba la ku mu weesu di nga ko rëkk te dootoo ko dabaat ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëfati Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacke ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di am mbégte bu baax a baax ak contentement fekkeewaat bis bi di ñaan suñu borom yàlla nañ ko teewe at yu bëri macha allah. dañuy santaat sëñ Saliou rek moom mi nga xamante ne ñii moo ñu boole ci ay tànneefam boole def ñu bokk ci liggéey bi ñuy santaat bu baax suñu borom ba ñu mayee fan wu gudd ak wér buñ ko teewoon ren di ñaan yàgg koo teewee waa programme bi moom comme niñ ko daan defee rek chaque année waa wàccaay gi moom comme niñ ko daan defee rek soxna yee góor yàlla yëpp a ciy taxaw ñu jëmmal bés bi màggal ko ba kenn du ci am mbégteel ci lenn sante ko niñ ko bëggee sante suñu sang ba nam ko bëggee woon rek Cheikh Saliou Mbacke waaw soxna yi nag moom ak góor yàlla yi am na ñu ci bëri ñoo xamante ne nii jiitu nañ ci depuis vendredi ba tey ñu ngi ci tool yi lépp ngir màggal bis bi defee ko niñ ko bëggee aywa. ah ñooñu de defe naa ni jamono moo leen tënk rek ñu ngi leen di ñaanal bu baax. ndax liggéey bi moom du ku ne ci rek ku ne ci moo ci bokk sëñ Saliou mooy tànnal ay taalibeem ñoo xamante ne ni du ku nekk mooy tëb rek dugg ci liggéey bi moo tax ñun ñu ci bokk dañu war a sant bu baax a baax a baax a baax a baax te di ñaanal ñooñu te di leen ñaax nañ mënti def même bu dee benn yoon la itam nañ ñëw wër ci tool yi dalu ci jublu xool liggéey bi tatagal ko xool niñ ko jëmalee bu baax. le 28 ñu ngi koy waaj bu baax comme niñ ko daan waajee rek ñu ngi koy waaj bu baax di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ñu fekkee ko jàmm ak salaam waa kay jaajëf ñu ngi santaat sëñ Saliou Mbacke bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare Serigne Cheikh Diagne Serigne Moustapha Fall ak mboolem waa Xelkom TV yëpp Xelkom TV di santaat sëriñ bi ci tawféex ji ñu yàlla defal ci fekk wat liggéey bii nga xamee ne wax dëgg yàlla dañu doon ñaan suñ borom mu dimbale ñu tàbb ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ni ci yërmandey suñu borom jooji dimbale nañu ba ñu nekk ci cëppaandaw yi liggéey bi ndax mën nañoo wax ne liggéey bi mi ngi commencé woon alxames ci tund yi wër liggéey bi dëkk bi yàlla def nit ñi jóge soow ak yeneen béréb yi ci des fekk si leen ci àjjuma ji yàlla def tey jii di dimanche liggéey bi di àgg ci cëppaandaw ji mu ñuy am rafetu njort ne daanaka manees naa wax ne liggéey bi jeex na ndax cate na lool ba àgg ci ñuy santaat sëriñ bi bu baax ci ndimbal lii mu ñu defal te di ñaanal nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke suñu borom yàggal ko te wéral ko ñaanal suñu sang bu tedd ba sëriñ Saleh suñu borom dolli koy ngërëm ak leer ci asu ci barkeem ñuy santaat sëriñ bi ci tawféex ji nga xamee ne moo ñu fi dajale tey muy liggéey boo xamee ne nag wax dëgg yàlla mel na ni jafe na waaye jafewut li tax jafewut mooy sëriñ bi ni mu neexee liggéeyal ci saa yoo jógee làmboo sa pas-pas mu mottalile ko yërmandeem ak ndimbalam moo ñu indi fii ñu toll ndax bu ñu xoolee liggéey bi ni mu toll amul kenn koo xam ne yaa ngi ci béréb bi di xool te ni mu demee du la jaaxal ci pas-pasu murid yi takku gi ak sellaayu liggéey bi ak rafetunu jëfin bi ñuy ñaan ci baaxub sëriñ bi mu nangul ñu liggéey bi
suñ borom jàppuleel ñu boppam ba li ñu yéene suñu diggee ak sëriñ bi ñu mën koo matale te mu gërëmal ñu suñu bépp yëngu jëm ci moom jéggal ñu it ci suñuy rëcc ci lu ñu yéene te mataluñu ko yàlla nañu ko mottalale yërmandeem waaye liggéey bi daal sëriñ Cheikh bu ñu dee wax manees naa wax ne côté bi nga xamee ne ñun moom la ñu dénk de am nañu ci taw feexal sëriñ bi ci gannaaw boo xamee ne mbokki taalibe bi yëpp ànd nañu taxaw kenn ku ci nekk jàpp ne yow yaa ko war a def kenn ku nekk def ca la nga man yéene joo xamee ne it ñoo ngi ñaan suñ borom dimbali ñu ba lu waay yéene te mënoo ko suñ borom kàttanal ñu ba ñu man ko te am taw feexi jëfe ko ndax boo xoolee liggéey bi ni mu toll xam nga ne alal ju bare moo koy def kon nag alal jooju yi nga xamee ne it moo koy def da caa bokk ci sëriñ bi ni mu bëggee ñuy jëf ni muy jëfe moom ba tax jógewul fenn fudul ci mbokki taalibe yi muy donga yi la ñuy wax ci boppi liggéey bi saa su ne ndax seenug nekk fi rek ak seenug nekkoon fi ba lu ñuy defal sëriñ bi ñu war caa jiitu waaye ñoo mbokki taalibe yëpp ko ànd ndax ku xool liggéey bi de da nga xam ne foo wàññee benn donga da nga fa wàññi ñaari nit mbaa ñett kon liggéeyub donga yi moom tudd ko liggéeyub Serigne Touba la tudd tool yii nag ñu maase xam ne Daaru Salaam Maodo Mouride gii ñu nekk ak Xelkom ga ñu romb ca suuf ñoom ñaar ñoo bokk borom ñoo bokk benn atte bokk lu ñuy tekki ndax Serigne Saliou ko moom te bu ñuy wax manees naa wax ne Daaru Salaam Maodo Mouride moo mag Xelkom ndax moom la Serigne bi njëkk a jot yebal fi taawam bii nga xamee ne it mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu nekkaloon ko fi kon bu ñu demee tey ba muy xalifab sëriñ bi di ko woote ku fi ñëw war ngaa xam ne yaa ngi Xelkom ku nekk Xelkom it war ngaa xam ne yaa ngi Daaru Salaam kon bëgg googu nga xamee ne moom la sëriñ bi bëgg te yëf yi di lenn ñenn ñu nekk fenn bu yàlla defee Xelkom sotti tey jii ba jeex na tàkk fii des tuuti te war a mën a àgg tey day mel ni liggéeyub sëriñ bi Xelkom ak Daaru Salaam lépp mat na ñuy ñaan ci baaxub sëriñ bi yàgg koo fekke te suñ borom nangul ñu jëf ji sëriñ bi nangul ñu jëf ji ñi ngi santaat sëriñ bi bu baax di sant mbokki taalibe bi yëpp nga xamee ne nag ñu nag ñoom ñooy ànd liggéey bi di ci jiital nag suñu mbokki taalibe yi nga xamee ne muy Lamp Fall télévision ndax li tax ñu di leen wax jamono ju nekk liñ ci jublu mooy ñaan gu ñu yéene ci suñu xol te bëgg murid yi di ñu ko ñaanle ngir béréb bi gën a jëm ci kaw ndax saa suñu jàppee liggéeyub sëriñ bi ba dem fa nañu ñuy jàpp ndele ak nañu cay ànde ak ñun loolu wax dëgg yàlla ji jaadu na bu ñu nekkee ci béréb yu mel nii ñu ciy jiital sant ci ñoom te di leen ci ñaanal di ñaan taw feexal sëriñ bi ci mboolem koo xamee ne yéene woon ngaa jëf ci liggéey bi sant it mbokki taalibe yi nga xamee ne saa yu ñu toogee ci béréb di wax liggéeyub sëriñ bi jox leen ab numéro ñu di ci dugal seeni addiya yooyee rek moom la ñu boole ak li ñu dajale ci suñu addiyey bopp yembale ko liggéey bi ku fi ñëw ku ci nekk da nga xam ne fii de alal ju bare bari dugg na fi ñaanal it suñu mbokki taalibe yi nga xamee ne bu ñu xoolee oto yi ci àll bi bari na lool jëf yi rëy lool te oto yi mën naa wax ne kenn rawu ciy jëf sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ci jëf yi nga xamee ne dafa takku lool te limu te nanguwut sax bu ko tudd bëgg ko it waaye liñ ci jublu rek mooy ñaanal ko moom mi ko def yéene it ñi man di ko fekk ci liggéey boobu nga xam ne moom mooy jëwri ni liggéeyub transport liggéeyub Serigne Saliou bi kon képp koo xamee ne ab transporteur la war naa mën a jokkoo ak moom sax ci bu bëggee liggéeyal Serigne bi ci ne ko am naa ci ay jumtukaay bii mu boole ko ak yi mu am ñu àndi ko liggéeyale ko Serigne bi ñoo ngi ñaan suñ borom defal ñu tawféex ak taysiir ak mucc ñu yàgg a ànd liggéeyub Serigne bi suñ borom barkeelal ñu suñu mbir saahiran wa baatin barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. sëñ Cheikh ñu ngi leen di nuyu ci taxawaay bi ngeen taxaw pour leeral wane liggéey bi ak mboolem waa communication ñi ngeen ko àndal muy jëwriñ Serigne Ibrahima Ndiaye Serigne Afia Serigne Moustapha Fall sëñ Cheikh Diagne ak mboolem rek ñi ñu ko àndal ñoo ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ngeen taxaw ngir wane liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Xelkom ak Daaru Salaam Mouride ak Tansil ak lu mel ni Daaru Xudos ak Daaru Muhin ak lu mel ni Lagan ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax nag di wax ñëw ngeen ñëw tey jii teew si fii ngir jël si ñu ngir xam leen soloy liggéey bi lu am solo la te mooy fii ñu toll nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na suñu borom dolli ko dëgër te dolli ko wér ba ndigal li yàgg a jóge ci moom jëm si ci ñun
ndax sëriñ bi de suñu sag la sag boobee nag mu ñu yoral noo ngi ko ci sant di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy sàmm te mooy dëgëral yàlla na ko doolee dëgëral te téyel ko fi yàggal ñu ko fi. sëñ Cheikh lii ngay laaj muy commission technique nan lañ def ba gannaaw buñ ko sëñ bi santee muy vendredi dëppook la 5 décembre nan lañ mën a def ba liggéey bi mën a gaaw ci gaawaay bi mu gaaw ak nan lañ ko organiser ba ñu mën kaa defee nii ñu ko defee mooy liggéey bi daa doon ay pàcc yooyu nag ñun wet giñ ci téye mooy technique nag dafa yaatuwaay boo xam ne mooy lépp lu aju ci tool bi rek nan lañ ko war a liggéey ba liggéey boobu sotti te mooy lu aju ci am mbàcc aju ci jëri aju ci am roñ ngooñ ak aju ci roñ gerte waaye nit ñi naka lañ war a xëyee ak naka lañ war a wàcce naka la ñuy demee ak li ñuy liggéey ci ban façon lañ koy liggéeyee loolu lépp ci technique la aju mooy bi ñuy ñëw dañoo njëkk a woote leeral ñi ñuy wuy si nan lañ ñuy wuysee da mooy kuy ñëw na ëndaale fourchette na ëndaale ratu ki mën a bàcc nay bàcc ki mën a jëri nay jëri ki nga xam ne mënul ci yooyu benn nit nay for gerte gi nga xam ne moo tuuru ci suuf su ko defee buñ ko defee ba noppi nag it ci la ñuy dajale ay oto yoo xam ne moom la ñuy indi muy ay camion ñu mën caa roñ ngooñ mi roñ ci gerte gi. léegi nag taxawaay bi nga xam ne ci lañ taxaw nag ngir lii mën a sotti ni mu sottee mooy ay commission lañ ko def dañuy jël ay nit ñoo xam ne dañuy xaw a sakkan kenn ku nekk ñu jox la mbir moo xam moom lañ lay saytuloo ci waar wi suñu xëyee suñu egsee rek laataa ñu mbooloo mi yegsi dañuy njëkk a dem wër tool yi xool ko xam ni mu toll xam nan lañ ko war a mën a liggéeyee su ko defee bu ñu nattee lool ba nag ba noppi ci la ñuy mën a natt fan la ñuy teg dal bi su ko defee dañ xam waxtu wu nekk nit ki lan la war a dox te du sonn del siwaat fi mu dellu si liggéey te du sonn te du ànd ko coono loolu mooy technique gu liggéey bi su ko defee nag suñ ci xëyee dañuy wax ne waar sàngamkat lañ war a jiital suñ ci jógee dem ci waar sàngam waar woowu nag dañuy fexe ba kiy bàcc jiitu kiy jëri topp ci kiy for topp ci suñ noppee nag doo ko roñ ngooñ mi roñ gerte gi loolu mooy lenn ci mbir mi nga xam ne moom la technique yor jëli gi ak pay nag mooy lii ñu def sëñ Cheikh kat fi mu ne nii kenn ku nekk war nga sant yàlla dawalaat sam xel ci ni mu defeek ñun daaw ci ay weer yu yàggutoo njaay rek mooy jël na xaalis bu bari joxe ko ci liggéey jumaa ji te bam ko ci joxee ba noppi dana seenub liggéey rek laa leen joxale kon nag loolu war nañoo gën a dolli ak dalum xel ci ne fii ñu ñëw di liggéeyal sëriñ bi ñu liggéey ba noppi suñu ñaq woowee doon ñaq wu yaakaaru ñu jëlaat ko dugal ko fa gën a yaakaaru suñu murit li ñu am loolu war naa tax rek bu ñu amul woon lenn luñ ciy xalaat rek loolu waroon naa tax murit bu ne di ñëw fii di liggéey si loolu ñu ngi ciy sant ñëpp nag di leen gërëm ci wuy gi ñu wuy si ak ni ñu doxale ak saa bu ñu leen waxee luñ sonn it du tee ñu doxal ñu daal ñuy wuy si fekk si suñu bëgg fekk ñi ci li suñu bëgg nag mooy li sëriñ bi santaane rek mooy kiy liggéey di liggéey la dëppook nañ ko bëgge waaye tey nopp la alxuraan wala xasida wala zikkar gannaaw loolu sëñ Cheikh ñoo ngi santaat bu baax a baax mbooloo mi di wax ne fii ñu toll liggéey bi li muy rëy am na beneen liggéey boo xam ne dafa toppwaat suñu ginnaaw te mooy bisub xasida di la 28 décembre di bis boo xam ne sëriñ bi baaxoon na kaa def ci benn fanub rajab daan ci woote di ñaanlu di wax dongay ak i sëtam ñu di ko ci ñaanal loolu nag ñu ngi koy wéyal ci dimanche bu njëkk ci rajab di ko wéyal di wax murid yëpp daal gannaaw nii ñu wuysee ci tool yi ñoo ngi leen di wax ñu wuysee ko yëpp ca Masaalikul Jinaan bis ba nag bisub jàng alxuraan la ak xasida ak bernde loolu rek moo ci bis ba lañ cay def lépp nag it ñaanal suñ jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacke suñ borom dolli ko ay ngërëm ak leer ak tiraanga ca kilifaam gu tedd ga mi si Ahmadou Bamba ñoo ngi leen di siyaar baax nag di santaat tey gërëm jërë ngeen jëf. waaw mi mel ni ñu ngi dugg si tool yi altine gii passé nga xam ni mooy suñu njëlbeenu ñëw ci tool yi ñu ngi fi egg si daanaka ay 20 heures ci guddi ba waxtu woowu ba léegi ñu ngi fi doon waajal ni ñu war a mën a saytoo liggéey bi mu ànd ko daara ji ma leen di wax nga xam ne ñoom ba ñu ñëwee ñoom it àndee nañ ko waxtaan nañ ci def nañ ci ay réunion waxtaan nañ ci waxtaan yu yaatu def ci ay xalaat yu am solo ba liggéey bi bu sontoo mel nii mu mel jàpp naa ne loolu bokk na ci waaye muy mel ni ñoom it day ñoo yoroon wàllu technique bi ñoo yoroon wàllu organisation bi man newuma ci woon lu dul gunge ak jàppale di orienté suñu bëggee gasoil ma daw wuti ji suñu soxlaa ndox ma dem wuti ji waaye li ëpp solo ci liggéey bi sama jàmbaar yi nga xam ni
ñoom ñooy jàmbaaru Daaru Salaam Murit ndax tey ku ñemee Daaru Salaam Murit ba saay soo fi ñëwee doo xiif doo mar jàmbaar yi ñoo ko waral muy waa kër gën a yàgg gën a wér kon ñoom day amee nañ leen njukkeel ci daara ji ndax kat liggéey bii kat lu muy neex nit mën naa xiif di ko muñ waaye bu maree mënu ko muñ loolu nag buñ demee ba egguñu foofu daa mel ni gaa yi seen taxawaay ak seen mën ak seen bëgg ak seen cofeel ci liggéeyal sëriñ bi ak bëgg gi ñu bëgg sëñ Saliou leen koy yombal moo tax lépp lu ñu dugg rek dañ koy mën maa ngi leen koy jaajëfal di leen ko santé di leen ko gërëmee di jaare foofu sax di siyaare seen jëwriñ ju baax ja sëñ maam Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu gën a yàgg gën a wér maa ngi koy seereel ni ko nii day ñii mu fi yabal day mat nañu njiit mat nañu jëwriñ sëñ Babacar loolu moom maa ngi leen di ñaanal ànd bii daal yàlla na ci sëriñ bi taxaw tafal ñu ci tawféex taxawuñu ci taawul ñu ko ba lépp luñ ci bëgg ci liggéey bi yàlla na sont yàlla buñ ko réccu mukk te loolu sax du am ndax liggéeyal sëñ Tuubaa ba torox doo ko dégg mukk ku jox sëñ Tuubaa ba torox doo ko dégg mukk loolu bët du ko gis làmmiñ du ko tudd nopp du ko dégg kon loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax waaw li mën la xew daal te mu leer te mu wér mooy ko ni tool yi moom amul kenn ku mën a jàmbat ni ndox manqué na fenn muy ci tool yi muy ci dal yi fii may wax ak yow gars yi dañoo duy taxaw ndax fépp am ndox fépp a ngi buuj fépp a ngi neex te loolu kat bu taxawee bu amee jàmbaar yii ñoom laa ko àndee maa ngi sant bu baax a baax di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. waaw bisimilah bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di jaare bu baax te di leen tugal xam naa kàddu yi ñuy yëkkati nag dafay doon ndigal rek waaye dina xaw a am cooxe ngir ne kat li nu lott ci wax ko wala li nu nam tudd ko sunu làmmiñ mën naa lott ba du ko tudd waaye nag ginnaaw bu ñu jaajëfalee jëwriñ bi ñu taxaw di Serigne Moussa Sylla ci turu waa Majmahun Nurayni ànd koog jëwriñ di liggéey bi di Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Mor Fall dañ ciy jaare mbokk dongo yi fa nekk yëpp bu dee ci fii ñuy àddoo mbokk taalibe yi di teewlu di waa gën a yàgg gën a wér buñ jiitalee Serigne Mame Cheikh Gueye gën a yàgg tudd jëwriñ Baye Jili tonton Babacar mii ñu àndal ak Mame Thierno Gueye ak Serigne Khadim Diouf mii féete sama wàllu càmmoñ ak groupe bi ci sama ginnaaw ak ñeneen ñoo xam ne si ña nga ca béréb boobu di Daaru Xudoos te nekk fa liggéey bi ñooñu lan àndal li nga xam moom mooy coordination bii ñu ñëwee fii ci li nga xam si nag Serigne Moussa leeral na ko ci wàllu li nga xam si dafa am équipe boo xam ne dañ ko taxawal moo xam bi nekk Daaru Xudoos moo xam bi nekk Daaru Salaam Modou Mouride lu ko jiitu daanañ amal ay réunion ci lu mel ni groupe WhatsApp ngir mu yembal liggéey bi liggéey boobu nag résultat bi mu julal tey jii njariñ la ci ndax boo seetloo appareil yi ñu téye doon nañ ko communiquer ci communication bu mucc ayib boole ko ak suñu téléphone normal ndax appareil bi man dama ko am tonton Moussa Sylla mii am ko tonton Babacar Gueye am ko suñu xarit mii téléphone normal am la yor am na Mame Thierno Gueye téléphone normal am la yor waaye wax dëgg yàlla jàppale nañu ci liggéey bi jàppale bu mucc ayib ndax diirum ñoom ñu ñëw fi ba léegi kii di tonton Babacar Gueye ak suñu xarit ak Mame Thierno ñoom ñoo fi jiitu bi ñu ñëwee bi ñu leen wane fi nga xam ne moom mooy liaison bi nga xam ne moom la bokk taalibe yor a liggéey dañ faa yóbbu effectivement li nga xam ne moom mooy bërigo yi bi seetar nii yi ñëwee suñu Moussa jébbal leen ko def ci ndox ñu dem root bërigo yooyu moo nu may am jàppandal ba bi ñu xëyee ànd ak tout tànk yi ñu àndal te nangu lool liggéey bi ñu fekk foo xam si mbokk taalibe yi nekk nañ fa ñu dem fekk leen fa mën leen a may ndox ci bu joxe bu mucc ayib ak ay oto yoo xam ne doon nañ ci dimbali ñu benn ci waa daara ji nga xam ne mooy tracteur bi ngeen gis ci ginnaaw ak benn pick-up wala ñaar yu mel ni yoo xam si doon na jàppalal liggéey bi ci lu ëpp solo mu nekk liggéey boo xam ne si wax dëgg yàlla ñun ñu koy def am nañ ci bëgg am nañ ci yéene mais ki tax ñu ko def moom xam na ne da cee dugal loxoom ndax daa mate muy Serigne Touba Cheikh Saliou daa wax dëgg yàlla mbooloo mi fi nekk ñu toll ku mën a ñàkk a tax ñu jàmbat ci dara xam nga ne ka ngay defal mën na la nga koy defal bu doon sa sago ak sa jëmm mën naa bañ a mate waaye nag da lay di ba pare wala mu teg la dara ba pare nekk ci sa kanam di ko doxalal loolu moom moo tax équipe bi wax dëgg yàlla ci njàppalalu Serigne Moussa Sylla ak tonton Babacar Gueye ak Serigne Khadim mi ak Mame Thierno ak tout tànk yi ñu àndal ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib ba diirub ñu commencé ci suba ba léegi ak lu ko jiitu wax dëgg yàlla gis na ne mbokk taalibe yi ñi ngi gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy ndox mi ñu leen di jox te gën a yàgg gën a wér ni ci dal yi ak ci tool yi bismillah rahmaani rahim ñu leen di nuyu mbokk taalibe yëpp di leen ziar man la docteur Modou Gueye nekk médecin généraliste à Touba sama ndeyjoor ñu ànd ak docteur Soxna Batoor Seck ak docteur Maguette Gueye nekk pharmacien ñu ñëwoon tey si tool yi ànd ak ndongo tarbiya yi nga xam ne dañuy taxawal liggéey bi chaque année fas yéene ànd ak ñoom si lu jëm si wàllum faj mi waaw ñun nag daan nañ faral di ñëw si liggéey bi depuis 2016 mais dañ daan ñëw en tant que liggéeykat
ci tool yi ànd ak mbokk taalibe yi ñu fay dem ci tool yi mais depuis l'année dernière dañoo remarqué que y avait beaucoup de cas de traumatisme maanaam ñoo xam ne dañuy daanu wala dara da leen dagg te gis nañu fii dafa sori lool bërëb yi nga xam ne mën nañ fa amee am paj loolu tax année ren bi ñu ne puisque liñ doon def si tool yi ñi si ëpp si mbooloo yi mën nañ ko pourquoi pas ñu def loo xam ne ñeneen ñi mënuñ ko seen bopp loolu tax ñu initier lii nii certes nag bi ñu koy décider xaw na gàtt lool ndaxte si lu tolloog si weer rek lañ ko tënk waaye sëñ bi def na si tawfeex ba nga xam ne lu si ëpp si lañ soxla woon fexe nañ ba lijjanti le minimum nécessaire pour indaale ko. waaw bi ñu fi ñëwee léegi diggante démb ak tey ñu ngi bon je dirais entre 20-30 lañ fi jot a recevoir ñi si ëpp nag kaaw traumatisme la blessure maanaam ñu objet dagg wala ñuy aj ngooñ mu dal seen kaw wala ñu daanu ñi nga xam ne nag dañoo am ay kaaw traumatisme ouvert maanaam seen loxo yi dafa dagg wala seen tànk yi fàggu woon nañ si ay piqûre yoo xam ne pour tétanos la jot nañ leen ko defal leen les premiers soins pansement ainsi de suite ñi nga xam ne dañoo am ay traumatisme yoo xam ne amuñu benn lésion am ay métit defal nañ leen fi garab yoo xam ne dina seeral métit bi si saase ak jox leen garab yoo xam ne moom la ñuy continuer jël bu weesoo loolu tamit am nañ fi ay kaaw consultation de routine maanaam ñi nga xam ne ay hypertendu la maanaam seen tension day faral di yéeg ñu ñëw fàtte seen garab wala ñi nga xam ne dañ ñëw am ay biir yu metti wala yu mel noonu daal ak kaaw ay rhinite ndax ñu bari dañuy am ay allergie te bu ñëwee xam nga ñëpp si poussière moom moo liggéeyul sax daal poussière da lay jóg ci bari dañuy ñëw fàtte seen garab ñooñu daal lañ fi jot a gis. waaw benn hôpital nag yebluñu fi ndaxte bi mu desee ay 20 jours yooyu nekk la si diggante sëñ Fallou mu ne bu sañoon kat ren dinañ am antenne médicale boo xam ne lu waay di jàmbat loo am ko am métit dina fi mën a ñëw ñu soulager ko c'est là si coordonné ak moom mu daal di toppatoo vraiment xaw na difficile nag parce que en 20 jours pharmacien bi nekk sama wet xam te ne c'est pas évident parce que booy def commande médicament ci PNA wala pharmacie d'approvisionnement régional il faut nga def ko au moins ay mois ci ginnaaw pour ñu mën laa bàyyi xel moo tax dañoo li ñu jotale dajale ci garab sax taxu koo bari noonu yenn comprimé ak yenn perfusion yi yoo xam ne dañ ko dencoon moom la ñu boole ak yenn yi nga xam ne moom la Sëñ Fallou toppatoo ñu indi ko parce que bëgguñu woon mu neen bien vrai que délai bi gàttoon na mais mbir moo gis rek am na tàmbaliment te tàmbali boo gis rek du mat maanaam da ngay commencé nga def si ngay xamee la nga xam ne moom moo manqué bu déwénee nga mën a def loolu noonu. waaw loolu moom képp kuy dégg kàddu gi rek ñu ngi la siy woo képp kuy dégg kàddu gi la ñu si woo parce que muy ngay liggéey ngay jàng ak lépp loo mën di def xam nañ ni wér-gu-yaram daf si am solo boo amut ak wér même ñi nga xam ne ñooy faj sax bu ñu amut ak wér duñ mën a faj donc lépp looy jiitu rek loolu lépp looy def rek wér-gu-yaram moom moo si jiitu donc ñu ngi woo ñëpp muy agent de santé muy koo xam ne nekkul si santé bi tamit te yor yàlla wërsëgal yoo xam ne mën na see jàpp ñu ngi la siy woo ba bu ñu yeneen kii yi di ñëw yeneen édition di ñëw ñu mën a taxawat antenne boo xam ne lépp lu ñu am si cas boo xam ne dafa leen xaw a jaaxale dina mën a ñëw fii ñu saafara leen ko si yoon. waaw sant gi de xanaa sama ñaari docteur Maguette Gueye ak docteur Soxna Bador Seck kii di pharmacien kii di médecin ndaxte bi ma leen koy wax Soxna Bador bi ma koy wax daanaka si 2 jours la toll avant ñuy ñëw te wax dëgg yàlla xam nañ ni jamono ji xat na xat goo xam ne tëb rek bàyyi sa yitte dem fu mel ni Maodo Mbir yi ak ni mu soree c'est pas évident waaye nag borom ki ñu koy defal daa am ak fay te ñemewut bor comme ni ma ko waxee sax noonu laan déet te bu la fayee moom yaakaar naa di nga boo mënoon remonté waat sax pour liggéey lu ëpp li nga liggéeyoon di nga ko def ndax ak fayam moom amul fu muy yem. bisimilah barke borom Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaanal suñu jàmbaat yi Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou Mbacké suñu borom gën a guddal fan am te may ko wér
si barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou ñu ñëwoon rek yëkkat suñu kaddu ñun la waa Baye Fallou Xelkom Touba Ndiané maanaam mu doon section yoo xam ne dëkk fasantigoo ñoo composé aussi ñu mën si lim lu bëri waaye liggéey bi nga xam ne moom la jëwriñ yëkkati woon teg ko suñu loxo ñu siy sant yàlla bu baax yàlla bu dogalee tamit liggéey dem boo egg fii mu egg aussi ak melukaan bi maanaam mu toll day wone maanaam communication daa am suñu biir ak ànd boo xam ne déggoo la ak joxante cër te xam ne ñoo xam ne lu leen boole mooy siñ bi rek ndax ñun moom suñu lépp mooy comme ni ñu koy waxee lépp dañ koo teg si kaw pas-pas ak fulla ak fayda ndax loolu moo daal di lépp a ngi si biir kon système bi nga xam ne moom lañ taxawal ba liggéey mucc ay bii ñun ñoo ko waxtaane woon def ko comme forme boo xam ne cercle lay doon nga xam ne oto bii bu ñëwee day arrière wàcce beneen buy ñëw si ginnaaw day ñëw janoog moom maanaam arrière comme moom wàcce mu doon maanaam 2-2 yoo xam ne dañuy janoo bu nee ba maanaam charge bi dem ba xaw a am yenn dayo bi bu boobaa yeneen poste yu des espace yi oto yi dañ fay ñëw dugge kon liggéey bu nee ba toll fii day bëgg a mel ni rek noonu la waaye lépp rek mbaaxu sëriñ bi la waaw lépp siñ bi la dekkuñ si dara ñun moom dañuy dem sarawlu rek waaye lépp siñ bi la kon ñoo ngi ñaan ndigal yu mel nii yàlla nay gën a bëri ñun ñoo ngi doon taalibe yoo xam ne fas yéene ndigal ñu koy inspiré di ko sentir saa su ne saa yu ñëwee rek ñu ñaan suñu borom def tawfee ñu am kattan ak yéene jëfe ko te lu mu si manti doon yàlla nañ tase ak ngeen sëriñ bi mooy lu am solo sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg lool sa wér ak i rakam kon ñoo ngi tuub mu baax a baax si sant mbooloo mi ñëpp mbooloo boo xam ne moom lépp ñoom ñoo ko liggéey man dama leen ne woon mooy noonu seen loo xaw ma si dara kon ngeen xam ne fii mu toll rek mbooloo ñoo ko melal nii kon ñoo ngi santal yàlla bu baax a baax di tuub bu wér a wér a wér wa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maanaam liñ daan def lépp ñoo ko def ndax ñoom ñii dañoom suñu xaar bi dañ maa woone ma bi ñëwee day dañ leen a bëggoon a toggal waaye dañoo wut ñaari gàtt rey defal seen bopp lépp bàcc lépp ci tool yi te luñ bàcc dañ koy jëri for ko sëñ bi tamit xam na ni jafe-jafe yi ñuy jàmbat ci tool yi ci ñàkk sell wala gerte guy jaxasoo ngooñ mi xam na ni fii du fi am ñoom daal niñ koy defee day mel ni kenn ku ne wecc na fukki nit ci ñeneen ñi liggéey bu sell rek tege ci yoon gi ak gaaw gi nga xam ne luñ bàcc dañ koy jëri jël ngooñ mi ak gerte gi mu dem noonu lañ tàmbalee nga xam ne fu lu ci yàgg rek daa fekk ñun ñoo ko bàccal suñu bopp moo tax ñu sant loolu ndax bu dee tool yi dañ ni ñu nag ñoom ñoo ko séq doonte ñoom ñoo seenub cëre ñu ñëw fekk ñu def lépp day mel ni kon ñun léegi dañ as bokk rek lañ ci am te wóor na ma ne day biñ tàmbalee dugg ci liggéey beeg léegi gën naa xéewale lool ndax buñ demee ba naan benn fan la ak ñaar rek ginnaaw yàlla seen ndimbal la tam neex ñu lool nag lool ndax liggéey bii day buñ sañoon duñ ñu ci tudd yéen rek lañ ciy tudd lu dul rek bu ñu wootee ñu ñëw ànd koog yéen buñ noppee lépp dellu si yéen ndokk nag ba ko sëñ bi xamee loolu nee na loo xam ne yéenam ak xelam lépp fi la nekk nit fa xelam nekk ku ko fa wuutu rek day mel ni yaa fa taxawaayam ndax waaye sant nañ lool ñii day la taxoon nga jiital leen def nañ ko de def nañ ko mët sëkk yàlla buñ nekkee ci mbooloo mi kenn du leen xàmme do boo leen gisee doo xam ni ay cër am nañuy cër doo xam leen liggéey bi daal la ñuy song bu jeexee ñu toog nii ñu ngi la koy seereel nag te dina beral sunu cantuk bopp ndax cër bii nga am day bu doon lu baax day doy lii du la ci fekk xëy na li nga xam ne du doy moo tax nga ñëw waaye yàlla xam ne ni bu doon lu baax luy doy la fii kenn du la fi gis ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën laa sàmm gën laa aar ci turu dong yëpp nag lañ koy wax fii moom nga ñëw fi day woyofal lu bari ci ñun day woyofal lu baree bari ci ñun dara diis ci ñun dara naqariwu ci ñun di la ko seereel nag sëñ bi sant nañ baax si du mu ngi si yaat baax jërëjëf ñu woo ma rek ni ma luñ la sant doyut ma ne ko man de aw ma ci lu sëñ bi moom danañ ko wax ni mu demee ak ni liggéey bi tëddee waaw fii moom barkeelu amu fi liggéey dëgg fi am ñu nekk xel ko may barkeelu waaye fii liggéey dëgg fi am sant nañ ci bu baax nag ndax tey jii rek day bañ xëyee dañoo gisaatu gàtt jox ñu ko xam nga loolu kenn xamut man daal damaa dem ba rus sax ba nga xam ne kii man dëgg la yàlla xam na ko waaw dañ cee rus lool ñoom daal niñ ci taxawee man de defuma ko te mënuma ko
jërëjëf Mbacke. waaw kay ñu ngi nuyuwaat ñëpp di siyaare ñëpp xam naa kàddu yi moom du gudd ndax kàddu yi cant rek waaye gannaaw bu ñaanalee sëriñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéey lislaam mu liggéey ko te ba mat ànd koog moom waaye noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou mi itam suñu borom yàggalal nu ko fi te wéral ko te nangu ab liggéeyam ci barki Seexul Xaddim waaye di ci ñaanal nag sunu jëwriñ ji sëriñ Mouhamadou Abdoulahi moom sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ sunu borom yàggal ko lool te wéral ko faaw nag nu wax ko nag ndax bokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga nu booleel nu fekk leen fii ànd ak ñoom liggéeyu sëriñ bi taxawoon nañ ñu taxawaay bu rafet bu mat sëkk boo xam ne dara manqué wuñ ko tumuranke wuñ ko loolu mboolem ñi àndaloon seere nañ ko taxawaay bi dara manqué wu ci diggante teraanga yeeg dama leen di wax ne yéen dañuy yokkoo ci yéen di gën a jàngaate ci yéen ak taalibe ndax saa su dajee rek faaw dana am lu yokk ci ñun loo xam ne yéen ko yokk ci ñun waaye te lépp nag di ci sëriñ bi rek kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax noonu la ñuy sant nag taalibe yi nga xam ne ñoom nga woowoon ñu wuy si fii ci liggéey bi ñoom itam taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk boo xam ne dara manqué wu ci kenn ku ne indi nga sa positif ni ma la ko waxee boole sa wërsëg ak saw ñaq ak sa yéene lépp def ko ci liggéey bii ba liggéey bi mu agsi fii mu agsi kon ñoom it Mbacke bëgg naa ku ma leen ñaanalal suñu borom fas yéene aajo ca tàmbali ba nag neewoon naa leen nun de suñu yitte jenn lay doon nay doon yitte sëñ bi ndax li ma wér te nga xam ne wér na ma mooy bu ñu fexee ba sëñ bi am li mu bëgg nuñ leen bëgg danañ ko am waaw kon nag sëñ bi noo ngi jéem a fexe ba am li mu bëgg kon nag bu fekkee ne am na lu ci manqué sëñ bi nañ ñu ñaanal sëñ bi gàttandul nu boppam ba la mu bëgg lu ci manqué ci noonu sëriñ bi mën na ko mottali lu ko kon ñu ngi ñaanal ñëpp nag sëñ bi daal wax ji foofu lañ koy tënk waaye nag yow ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér ndax wax dëgg yàlla gannaaw bu ñu sante yàlla ñu nu boole yow danañ la sant yow it nag sa cantu bopp goo xam ne taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci taalibe yi ndax it am na ku ko wax fii léegi woote ñu wuy si la yombut waaye nag yow boo wootee faaw ñu wuy si la ndax bu toon cër bii nga am ci Serigne Touba itam bëgg gi nga bëgg nit ñi ak fonk gi nga fonk nit ñi ak taxawaay bi nga taxaw ci nit ñi dana tax boo wootee Mbàkke ñëpp wuy si la saakaar nag sa cëru bopp bi nga xam ne da nga ko am Serigne Touba te xëyntu lu may Serigne Touba te li ñu xam ci Serigne Touba lépp nag Mbàkke gis nañ ko ci yow kon Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke Seexul Xaddim mbokki taalibe yi itam yàlla nañ fi yàgg te sëriñ bi gàttal leen boppam ba lépp nuñ ko bëggee ñu defee ko ne te lépp luñ def nag yàlla na yàlla def muy dal dajeeg ne ko sëriñ bi bëggee woon ci barke Seexul Xaddim barke Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke waat ñëpp rek di santaat yàlla di santaat sëriñ Touba ci boole gi ñu boole ci ñu ànd ci moom waaye boole gi ñu boole ñuy liggéeyee yàlla ci moom di leen sant nag bu baax a baax ci sama tur ak turu sëñ Modou Abdoulahi Mbacke ak turu sëriñ Mountakha Mbacke moom Cheikh Mamadou Bassir di xalifa général di Mouride turu sëriñ Cheikh it moom Cheikh Saliou Mbacke ñëpp ànd nañ maase sant leen cant gi moom taalibe yëpp ak koy ànd waaye gox bii nga xam ne ñoo nekk ak moom ci tund wi ci di li féete Jolof ak li féete Saalum lépp ñoo gën a yaayoo cant yi ñi nga rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla teg ci bopp njaboot gi sëñ bi di leen ci liggéeylu ci doomi soxna yi di seex yëpp ñu ngi leen di sant ci sunu tur ci kàddu ñooñu liggéey bi it ni mu tàmbalee ba bu mu jeexee yëpp rafet na ndax pas-pas ba ngeen ci jógee bañ ko yëgee ndigal la na ngeen ci jógee pas-pas booba moom ngeen nekk ba suñu doon yoon yàlla tey ji deltuwut ginnaaw benn yoon loolu moom man seere laa cee doon loolu nag dana tax xel wala dara ndax barki dem bi ma yàlla dogal ñi ngeen ñëwee laa bëggoon a ñëw toog seen biir bu ma mun di fanaan fii it bu ma xëyee ñëw ànd ak yéen waaye yàlla dogal mbokk mu noppal moo xam mënuma caa ñàkk dem ca Touba ma demoon ci waaye loolu it xéewal la ci dugg sëñ Mountakha fan yëpp mi ngi woon Touba waaye dem bi ma waajee bay bëgg a ñëw far ñu ne ma ñëw na moom ma taaxirlu ko dem fa nag àggale ko seen yéene waaye sa sàkkuwaale fa it yalwaan fa ak ñaan nga xam nag barkeelu ne bu njëkkee taalibe yi barkeeloo mu nekk ubbikaayu ci yéen waaye mu nekk it kaaraange ci yéen
loolu taxoon nag yoonu moom la may diis ba ma amee loola moom moo sedd na sama xol na xam ne buñ ko tegee seen loxo dana woyof ci leen sant leen bu baax a baax rawatina yéen jëwriñ buñ ci tuddee sëñ Cheikh Ibrahima yi dana mën a yóbbaale jamii bi yëpp moo am daayira bi yëpp ñi nga xam ne ña ca nekk kilifa yi ña ko ca mag ak ñam ca mag ña nga xam mooy seen kilifa ak doomi seex yi nga xam ne ñoom la boot ñëpp danañ leen mën a yóbbaale ndax bu ñu sañoon ku ne ñu ne la diw jërëjëf ndax la jërëjëf di gàtt nag ku ko defut yeeyoo ko waaye nag wax gi ñu leen koy wax dañ ko tibbe seen suñu xol jërëjëf jooju li muy gàtt am na borom xam-xam bu wax ne kuñ ko wax jàppal ne ka la ko wax lam la defal mooy bu mënoon a daggub cër ne la yaayoo nga ko ci moom def na la ko kon kuñ na jërëjëf rek jàppal ne ka ko wax am na xol bu sedd guy ci moom ba bu jaroon daggub cër ci moom jox la ko noonu la marta boobu lay taw kon nag buñ leneen jërëjëf ci sunu tur ak turu kilifa yi ma tudd yëpp am ngeen jaajëf lii nag yàlla bu mu yem ren ku fi ñëw na nga fi ñëwati ay ati at te ku fi ñëw na ngay yëg ne yokk nga bu baax a baax ci sa saahir ak sa baatin sa pas-pas yokk sa wàllu saahir yokk bu baax a baax kon nag mboolem ñi ñu fi tudd ñi fi ñëw def seen yàlla wërsëgal ñu jël seen wërsëg def ci ak ñi nga xam ne yàlla kattan la leen wërsëgal ñu indi seen kattan ñoom ñëpp yàlla nañ yóbbaale kattan googu wërsëg boobu waaye bi ñuy ñëwaale nañ ko yónni te mu yokk bu baax a baax a baax ñuy sant di sëriñ bi bu baax a baax ndax boole gi ñu boole ci liggéey bi sàkkal ñu it aw sas ci biir liggéey sëriñ Touba ndax bu ñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñëwee fii lim dajale ci mbooloo wala li fi daje ci mbooloo bu fekkoon ne koom lañ cay xayma defe naa ne du jar na mbooloo mi di daje manes naa fay sax ay nit ñu def ko te du àgg foofu waaye ñaq yi fi doomu aadama yi ñaq taalibe sëriñ Touba yi loolu day cosaan ci ñun ndax yoone ba mu soso ba léegi lépp lu ñu fi ne sëriñ Touba ko moom murid yi ñaq jël seen alal def ko ñu tuddi ko ci jumaa ji ca raay ba ci Touba gi nga xam ne suñu dëkkilu suñu moomeelu bopp la nit ñaa dem wuti fa kër dëkk fa te dëkkin nga gën a rafet kon loolu mooy doxee ni yoon kon nag lii yàlla na ko yàgg a woote ñu itam ñu yàgg ko mën a indi di sant jëwriñ yi nga xam ne moom la ñu boole muy dongateur bi yi nga xam ne ñoom la woote loo waaye ñu sas ñu ci sas woowu it ñoom ñu ngi leen ci wutal ngërëm ndax buñ na ma leen ko faral di waxee rek buñ ko defoon ñoom dongit du tee ñu def ko waaye nag boole giñ ci boole taalib bu gën a yaatu lu mu gën a yaatu rek gën kon nag lii yàlla na yàgg yàlla na gën a xéewale gën a tawfeexe ba nga xam ne ñu di ko gën a man ko def seen Ibra cant googu nañu ko àggale ci taalibe yëpp ci mbooloo mi nga xam ne ñëw tënku ci fédération bi yëpp nañ ko àggat xam ne bu ma ko mënoon moom danañ xëy di sant ba guddi waaye nag kon bu mën a jaajëf rek mu mën a wuutu loolu ku ca jëf rek xamal ne nee naa la jaajëf jël naa sama loxo tekk sa loxo ne la jaajëf waa kay ñu ngi santati bu baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw di la xamal ne la sëriñ bi de li mu warloog ñun lépp man na ndax teraanga ju yaatoo nii xéewal gu yaatoo nii tawféex gu yaatoo nii ku la dimbali ba nga mën see jariñu kooku desalatu la dara waaye la ñoo ngi lay seeral ci barkeb barab bi mbooloo mii nga xam ne fan yi yëpp yaa leen fi jiitu nga xam ne ku ñëw ci tool yi la la fekk te fi ñëpp di séddoo nga séddoo tey jii bu la neexoon nga toog di joxe ndigal te boobaa dinañ ko def te duñ ko sañ a bañ waaye nag ñoo ngi santaat sëriñ bi nga xam ne moo ñu dimbali ban am lii di wax mbokki taalibe yi kenn ku nekk fa nga nekk na nga ànd ak yar akub teggin ndax jëmm ji kat buñ amee tawféex yi mu toog fii waajuram bu tedd wi jox ñu ndigal lim ñu jox ñu jëfe ko ba waxtu wii kon loolu tawféex la wuutaluwuñ ko waajuram wa ndax moo fi toog te jëwriñ dana ma nan sant mbooloo mi te muy sàkk ci mbooloo mi ñu ñaanal ko moom mi mu wér suñ borom defal ko fan wu gudd lool ndax suñu sag nga te wax dëgg yàlla ñu xam sa pëseef xam sa pas-pas ci mboolem mbokki taalibe yi ñëpp kum man di doon muy xewu jàmm di xewu safaat bu xasee tàbbi sab nopp sa jàmm jeex na li feeg loolu matul yàggul dara fan yu néew am na taxawaay boo xam ne ñoo ko ànde woon ñu gis nañ ca def kon nag ku am kilifa gu mel noonu nga xam ne du la sant dara di nekk ci ginnaaw lu mu la sant moo la ci jiitu kilifa googu de ñun war nañ koo sàmm war nañ koo wagar
war nañ di ko ñaanal fu man di toll di la xamal ne la mbooloo maa ngi nii boo na ñëwoon ñu tëdd fii ba ginnaaw suba tamit dañuy tëdd boo na ñëwoon jug leen ci guddi gi ngeen wuti ngeer dañ koy def ndax de ay taalibe rek la ñuy sàkku di ko doon te dañuy sàkku tamit doon ay taalibe yoo xam ne ndigal rek la ñuy bëgg ñu koy jox ndax de yoonu murit daa am lu mu baaxoo lam baaxoo mooy jëfe ndigal bàyyi tere te ndigal rek moo ñuy dimbali te ndigal rek moo ñuy jariñ te keroog sa soññee bu rëy ba da ngaa soññiwaat ñëpp ci jaamu yàlla te waxtoom la soññiwaat ñëpp ci pas-pas ak waxtoom la suñu waajur yi ak suñu maam ya kun raw rek ci pas-pas lan la rawee te liggéeyal Sëriñ Tuubaa de pas-pas rek moo cay maye dara kon Mbàkke mbooloo maa ngi nii yow rek la ñuy déglu waaye bàyyil xel daal de fu ñu mën di toll ni ñuy ñaanale sëriñ bi noonu lañ lay ñaanale ndax am nañ ci yow ak bëgg am nañ ci yow ak kemmeemteef tool yi kat kenn mën la ci da ngay yàq rek di sóob bërki démb rek nga jóge Lagan bërkaat démb nga jóge Xelkom tey doon Touba Daaru Salaam waaye nag mbokk yi liñ leen di soññee ci barab bii nañ ko gën a fonk te gën a xam li ñu am barab la boo xam ne barabu fàggu téef la sëriñ bi de dañoo wax nañu ndigal li ko fi indi woon moo ñu fi indi te ku jëfe ndigal nag fayu te ko fayu nag raw say morom képp koo xam ne fonk nga ndigal di ko jëfe mënoo yem ak ku ko fonkul jëfewu ko barabu pasukaay la barabu ñaanukaay la te li ñu fi indi mooy ndigal lu fi waaye fas sëriñ Tuubaa dina ko def ndax ko xamoon démb ni mu mel ak tey di nga xam ne ndigal rek moo mat a topp te ñu waaj te wàccaay ñu xam ne kat déwén soreetul yàlla nañ ñu fi yàlla bàyyi ñu fekk ko ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu koy defe noonu wasalaamaaleykum. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen suñu mbokki taalibe yëpp kenn ku ne ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam tey xam ne nag xaj na moom mi doon wax moo sañ jàpp ma ab sëriñ waaye man de li ma jàpp seen moromum dong laa mu nekk ci seen biir ginnaaw bu ma nekkee seen biir it maa ngi ci ron sëriñ Abdou Ndiaye mii maanaam bu ma ko sañoon wax dama naan déglu ma fii ndigalu sëriñ bi ndigalu sëriñ Abdou Ndiaye mii lay déglu te loolu li ko waral it mooy li ko sëriñ bi doyloo xam naa xañ na bu ma ko waxee sax mu nuru ak ñàkki teggin waaye dama naan bu ko sëriñ bi doyloo benn kon man doyloo naa ko fukk lépp it nag ngir li ko sëriñ bi doyloo rek ko waral waaw te wan nañu doy googu it kon nag yéen sama mbokk taalibe yi ci des xam naa ñu lebeerante rek moo di ni ndigal lu sëriñ yi ëpp joxe nañ jàpp ni sëriñ bi ci boppam moo ko joxe te ba suñ bi jàkkaarloo woon na ñun jox ñu ko nañ koy jëfe ak nañ jàppe moom sëriñ bi nañ ko jàppe moom mii ndax man suñ ngel moo jëwriñ yi yëpp mu ko àndal ndax am nañ yéene liggéey am nañ pas-pas bi loolu nag day mel ne kon moom la sëriñ ba xam ba doyloo leen ba teg leen ci kanam mbooloo mi mbooloo moom yi nag dama naan maa ci gën a suufee waaye léegi nii ma ko waxee nii man de gëm naa ni bari bu ñu fi fas mën nañu ko am li ñuy rawantee nag wala bu ñu fasee fas ga nangu wala gisuñu fu mu nangoo nañ xam ne ci suñu ñàkk pëstéef la waaye pëstéef bu dëggoo ci ñun lu fi waaye yi fas yéene di nga ko am na nga ko bëgg lépp lu fi waaye fasit bi ko gisul ba doomee na seetaat boppam te tegewaat ci aw yoon gën caa tege ba fas yéene am pas-pas boo xam ni saa su dikkitee ci barab bi bu ko neexee mën naa bañ a ñaan sax wala muy fas waaye pas-pas boobay fekk na làmb woon na ko bu indi ko loolu yi mooy li ñuy jëriñ tey mooy li ñuy jëriñ ëllëg yoon wi ñu fa mën di ñëwit nañ jàpp ni yoon woowee ci weesu woon amuñ ngërëmul sëriñ bi waaye ci lii lañ koy amee loolu bokk na ci liy yeesal pas-pas yi te tamit bàyyi xel ci ni déwén mën nañu fee bañ a fekk ba ñu fas nañ jàpp ni bii teew nii rek mooy pas-pas bi ñu war a pas te mooy bi ñuy jëriñ bu ñu suñu borom xéewalaatee ba ñu fekk waat ko ñu jàpp ni kat ba weesu woon mën naa am jëf nañ lu ko yàq ñu fas yéene fasaat ba fas yéene defarwaat loolu kon day mel ni mooy waxtu juróom yi ñooy tolloo waxtu bu ci nekk day mel ni boo ko rafetalee ba dem ba ci def mën naa am lu bare bare luñ set ci yow
bu setul ci yow it beneen bii dikkit mën na ko gëmina mën naa seetal li des yow boo ko defee kon nag ñu jàpp ni liggéey yi sëriñ bi tegale du ceegee ne rek dañ naan xel koom ji wala Touba Darou Salaam gi wala Lagan ji waaye lépp ndigal lu mu mën di joxe rek nañ jàpp ni loolee mooy li ñuy jëriñ adduna ak alaaxira ba weesu woon jëriñuñu bii ñëwit mën nañoo bañ a jëriñ waaye bii ñu teew moo ñu jëriñ ñu fas yéene tamit di fonk kàddu kilifa saa suñ nekkee ci waar wi day mel ni ñi góorgóorloo ngir liggéeyal sëriñ bi noonu la seytaane di laxasoo dugg ci biir waar wi fas yéene ko yàq loolu nag day mel ni yoon woo ci gën a gaaw ci ni mu koy yàqee moo di ni looy def lu ne mu wan la ne yow a jërut diglu kenn defal ni nga ko bëgg wala ni nga ko xalaatee te loolu nag moom day mel ni jaar ca yoon woowee ci mucc seytaane yombut waaye yoon wi nga xam ni ku ci jaar seytaane boo jigee sa tànk du fa ñemee jegeb tànkam mooy ngay diglu ndigal nañ la ko digalee boo ko mënee nga defe ko noonu boo ko mëntu defit nañ ko digalee nga def ci sa kemtulaayu kàttan ba keneen dikkee mën laa yóbbaale loolu daal maa ngi ko ci ñaan bu wér a wér a wér ñu di ko ci def boo ko defee nag ñun ndongo yi yi nekk ci kaw waar wi di labirante maanaam ñuy bàyyante xel ci nii kenn ku ngeen dégg muy wax rek lam jubloo wax muy luy gën a yéwénal liggéey bi ndax am na ci ñoo xam ne xaj na yéen a ji mooy ëpp lool am na ci ñoo xam ne xaj na fii lañ tàmbalee ab liggéey ci liggéey yii nii miinaguñ ko boo ko defee nag ki ko miin mel ni ñoom sëriñ Abdou ñi nga xam ne dañ naan bañ feree xaj na am soow lu néew lañ ci teg ñu teg leen ci loxol sëriñ bi toq leen ci bañ xam liggéey bi ne mu war a demee noonee lañ am ay jëwriñ yu sew yu nekk ci biir noonee lañ leen yare bañ xamee noonee liggéey boobu boo ko defee lépp luñ ciy digle daal nañ fas yéene digle ko noonu kiy diglu ndigal nag saa su loraa ngi ñëwee da koy teg ndax lépp lu war a ñëw ki koy digal moo ko yenu waaye nag fekkee nag lu ñu la wax lu nekk nga jël sa jubbu bopp dem jàppal ni boobaat lu la dal yaa teg sa bopp ñun ñëpp nañ koy moytu bu wér xam naa nag moom dañoo baax dama jox kàddu waaye sama kàddu sax wër fa woon a jóg kàddu si yëpp wala moom yi ma jox kàddu moo fa waroon a jóg waaye xëy na day toll foo xam ne buñ ma defee man du ma am fitu bañ a jël ci foofu rek laa toll waaye wëruma jël kàddu te wëruma wax aw ma fi kàddu genn kàddu fa am muy kàddu si ñëpp xëy na moo digle kon ñu jox ma ko waaye daal kon ñu maase ci di soññal waa suñu bopp ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu nag bu ceegee ne rek sax ñëw ci tool yi rek nekk ci boobu weesoo delluwaat ci la nga nekkoon jàpp ni li fi nekk maanaam moo ku añ ba suur wala ñu reer ba suur mooy fii muy reer rek lu leen neex mën ngaa def ndax seen wala ci des pas-pas yi nañ jàpp ni noonu yi rek la mel lii ñu am fii nii loolee sëñ Abdoulaye doon wax ci dañuy yegg ci jamono nga xam ni jëmmi pas-pas muy ngëm-ngëm nañ koy dugal ci roog seen te bul nangu ku leen ni ŋaal ba di ko loxal day mel ni ci lañ toll maanaam lii ñu fa am nii nañ ko sakkanal te bañ ko yàq ndax biir nañu ne moom ku fi ñëw ku ne am nga ngërëmal sëriñ bi loolu moom biir nañu bu wér maanaam jàpp ni tamit yërmaane suñu borom tamit fii bañ duggee ci tool yi ba bañ koy génnaatit ba ba ñu yegg fañ jëmit ngërëm yërmaaneem joojee du tegge ko ci ñun nañ fax nag ba buñ demee ci kër yi àndaat ak yërmaane joojee ak ngërëmul sëriñ bi waaye nag maanaam na ngeen jàpp ne lu waaye lu mu suur ci ndékk bañ jotee dina soxla añ lu mu suur fi añ dina soxla reer rawatina guddi gi yàgg day mel bu reer bëggee dina soxla ndékk kon lii ñu fa amee ci ngërëmul sëriñ bi nañ ko denc fu sori day mel ni sax xiif wërta dox ñu laal loolu nag li ma ci jublu moo di maanaam lu ko waaye yéene te fas ko mën naa nekk waaye bu fi kenn jóge nag du ko fas ci lu ñàkk fay boo ko ci fasee bu la sëriñ bi wuysee di nga woote waat bëgg sëriñ bi ñëw te boobaa sëriñ bi du ñëw nañ ko làq fu sori day mel ni noonu ñu daal nettali mag ñi bu sëriñ bi nekkee rawatina jamono ji mu nekkee gànnaar wala ji mu nekkee ci dañuy nettali ni
bis bu set daa dañ yëkkati kenn ku ne ngëbu baraay lañ lay jox ak góoxum ndox nga mottuloo ko ba beneen jamono nañ ko jàppee noonee liñ fi am ci aw yiw buñ ko yàq buñ ko pasar pasare nañ góorgóorlu suñu kéemtulaay kàttan li ñu dimbali sëriñ bi nag mooy teg ci yoonu njub ak yoonu siraatal mustaqim suñu kéemtulaay kàttan na ko sëriñ Saliou daa waxe xam naa man sama njàng daal soriwul waaye bu dee ñëpp mën na leen a waxal na ko Alxuraan waxe xëy na fa taxulaa ma sa taxul am na ci ak yaayu li si naa am taxulaa àqati xëyte yi noonu ko sëriñ bi doon waxe day mel ni yooyu yëpp nag kenn mënu koo tële te nañ fexe ba tamit lépp luy doxal liggéeyu sëriñ bii nañu gën a ñor ci suñu lu ñu faje suñuy soxla ñoom bari na fi nag ñoo xam ni saa suñu waxee nag seen yaram dina tàng waaye day gaaw a sedd lool loolee moo di ni liggéey bu mel nii lépp ci la koy def it làmb poos moo koy def loolu waaye néew mën na dal maanaam ñi manit nañ def fa seen man toll di yóbbaale ñi mënut waaye nag xëy bis bu set nga jënd ab connexion du tardé benn yoon ba noppi li ñu laaj nga ne mënuma ko connexion yooyu yaakaar naa boo ci jëlee fukki connexion li ñuy laaj fii dañ ko mën te ci ay caaxaan képp nag lay jëm neewaa na ku ciy jënd connexion la nga ko seetaane ba mu yegg muy dara lu suñu borom bi gërëm dama naan daanaka du ci am wala du ci bari xanaa lu dul lu mel ni jotaay yi ñu jël ko teg ko ci nga te sama classe gi sax dañuy yàkkamtee jaar ca jàll fekkee dinañ ko xool ñenn ñi sax buñ gisee ni lii kat lu jëm ci yàlla la dañuy daal di gaaw jàll te ku ci yegg ci caaxaan boo moytuwul di nga ko baax mu wat ay ñaar yoon ñett yoon di ko seetaanal loolu yëpp nag pexam seytaane rek la nañ gëm ni liggéey sëriñ bi mooy li ñu war ñoo xam ne bu dul woon ak sëriñ benn tubaab yi ñoo fi nekk ba tey dañu takk ay sareet la ñu tàggaleeg loolu nag sëriñ bi rek la kon nag nañu sëriñ bi jaral nañu sëriñ bi jaral bu wér a wér a wér a wér a wér maam dañ bañ fexe suñu yaram di set ndax saa su seddee rek seytaanoo ko seddal te moo ñu man lii nag dafa dalum xel ndax day mel ni laataa koy sëriñ bi yaatal muy ñëw ci suñu magi taalibe yi waaw dama naan bu doon niñ daa wax ni ñu war a roy saa bay ñoom ñi ñoo ko doon waaye ñun donc biñ nekkee ci keppaaru sëriñ bi at mu njëkk ma day mel ni ñun ñii la ko sëriñ bi sant diggante bi mu ñu ko waxee ak diggante bi ñu war a ñëw matul ayu bis waaye lam njëkk a wax de moo de ni yore lu ma leen dara fekkee nag ren déey na naa leen dimbali yoral leen ba at mi weesu waaye nag li nga xam ni maanaam day mel ni nampaluñu ba ñu feral waaye feral nañu te nampaluñu kon ñu gëm ni fii moom lépp lu fi nekk ak lu fi mën di ñëw lu ca waaye joxe woon bu yow mal xeyaamee di nga réccu te tuuti gam tuuti woon ni bu ma yëgoon yokku te foofu nag kenn mënu faa jëfaat luy tax suñu borom nangu lool kon nag nañ góorgóorlu sëriñ bi nañu gën a suñ bopp nii ñu def nag di ñaan ba noppi nag ba sëriñ bi ñëw naan dama bëgg liggéey sëriñ bi ñëw na nga dem jiital ci sa bopp boo noppee teg ci sa soxna teg ci say doom ak ñàkk fayda li ñu yor lépp sëriñ bi moo ñu ko jox nañ seet sëriñ bi ba noppi bu desee ñun ñu doog di jëfandikoo bokk na ci li ñuy dimbali àdduna ak àllaaxira lu dul loolu nag jàpp leen ni seytaane rek moo cay laxasu dañu ko yàqal waaye maanaam bu seytaane génnoon rek ñun ñëpp ci loolu la ñu nekk kon ñu ngi ñaan daal képp ku fi nekk na nga yóbbalub ni am nga ngërëmul sëriñ bi fas yéene ko denc fu mu dul yàqoo ba kenn ñuy ñëwaat dolli wàcc ndax kenn ku nekkat boo doon lool sa ndaa fii su mën naa am doo bàyyi waaye nag boo yóbbee génn paan mu ñëw boo ci sottee tuuti la doon bu fekkoon mu doon tuuti nañ jàpp ni yoon yi lu mu bari noonu lay doon saa su suñ daa feesal nag dinañ jël bool yi bagage yëpp teg ko sa tàmbalee daan kon nañ ko jàppee noonu nañ jàpp ni ngërëm li lu mu bari kaas yu wiit la bu jëm ci otom ndox lu mu néew yaakaar naa ne kuy root ci kaas yu wiit di sot ci otom ndox mu doon fukki junni litre doo gaaw a feesal waaye nag bu ñu feesalee mën nañoo toog bu fekkee kenn noo nga jëf na ko mën ngaa toog ay at di ko jëfandikoo te jeex kon nañ jàpp ni yiw wi ñu am fii
yiwu adduna la ak wa alaaxira ku ci jaaxle ba sës te gisoo sëriñ bi toogal ci sa ruq nga wéet sàkku ci loolu sëriñ bi mu wut lum la ca jox te ñaag dollil la ca yaakaar naa képp ku am pas-pas bi lépp loo yéene sëriñ bi dina la ko defal waaye nag ci kaw pas-pas rek sëriñ bi moom kenn mënu koo nax te foo nekk mu ànd fa ak yow li suñ borom di fiir man li ma gëm mooy sëriñ boobu gën a fiir loolu laa gëm xaw ma nag nekk na wala nekkul nangut ko booleeg dara saa soo ko bàyyeeg sa bopp nag moom mu yoroon la boppam lu dëng ceew mu jubbantiku lu nar a ñëw ci yow mu fekk waaye boo ko booleeg dara nag danaa naa ko bàyyeeg loolu ndax loolu mën na ko dara kon nañ tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ñu ngi tuub nag wax ci guddi jeeg defee faay ñi ngi ñaan ñu ànd ak dimbalu sëñ bi ak tawfeexam ñi ngi ñaan waxtu wu nekk nay ànd ak ñun laataa ñu fi jógee yàlla na fekk àndoon na ak ñun jotaay yi ñi ngi ñaan yàlla na fekk mi ngi ànd ak ñun fépp fu ñu jëmati ñi ngi ñaan yàlla na fekk mooy ànd ak ñun ba dara luy lore wala dara luy danga daayel ba ñu ñëw ci ñun moo ñu gën a xam suñu bopp nag ak suñu doyadi te ci ak doyadi bu ci yëpp di ñëwee moom day mel ni suñu borom wax ne ko loxo leen sànn dañuy fan kon loolu mooy wane ni ñun fu ñu mën di jëm rek daanaka ñu tekkiwu dara lañ fi nga nemul suñu borom ñëwut kon ñeen sol ko mun laaw fa laa xaalis bi nekk ci kon nañuy fexe bu ñëwee ñu la ci des si ñun ñu bañ caa nekk ko loolu rek moo ñuy dimbali àdduna ak àllaaxira waaye nag loolu yi lott nañ ci ñu ngi ñaan ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci teew gi ñu bokk teew fii nga teewaat suñu biir te jataay bii day wuute nañ ko jataay sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ci suñu biir yàlla xam na ko ndax ñun sëñ bi rek a ñu ñor sëñ bi rek a ñu ñor te fii yaa ñu fi jiitu biñ diglee ni nañ fi ñëw yaa ñu fi jiitu te sëñ bi da daan wax ni buñ nee jóg leen dem ka njëkk a jóg ku jógaat ci ginnaawam ngay topp bu dul dara fii nga féete sëñ bi ak fii nga féete ñun suñu bopp jaral nañu jàpp la jaral nañu ñu fonk la jaral nañu ñoo gar la yaakaar naa mbooloo mi moom ma lay nuyoo leen ñu ci ëpp xam nañ la ndax sëñ bi fi mu war a teew te gàllankoor tax du fa teew yow mii lañ fay gis muy lu mu mën a doon te murit yi léegi-léeg ni yàlla bind nit bu amee mettit jaaxle gi koy faral di dal bu gisut kam yaakaar da koy indil njort lu ñaaw seytaane koy def wuutu ga nga ko fay wootu na wuutu nag day dalal suñu xel lool ñu ngi lay nuyu di la siyaar te di la ñaanal ñun de ni ñuy yàlla bindee li sëñ bi digle bu dee am na ku ñuy gën a leen morom ja mooy ki la gën a fonk gën la koo sàmm te loolu kenn mënu la ci ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi te buñ dee ay gor fi sëñ bi jaar ak ñun ñii waruñoo denc waruñoo wut waruñoo fexe wax nga ko léegi dañoo nekkoon ci daal sëñ bi di sant lii ay mbooloo ñuy ñëw buñ ñëwee ni xale yi di def di dugg ci seen dal yi di wut luñ lekk ak luñ sol ñu ko daan def boobu ñu daan mébét ni yàlla ñu yàlla may xéewal ba ëllëg buñ fi jógee lii ñii man ñun ñu man ko yàlla xam ne lañ doon ñaan si yàlla may nañ ko loolu nag duñ ko ñaan yàlla ba may ñu ko li mu wax ñu koy def di nakk-nakkal ak denc ak di jéem a nax sa bopp yàlla kenn du ko nax sëñ bi kenn du ko nax nit nag mën naa nax bopp waaye yàlla balaa moo lay jox xamoon na bu la joxee li ngay def moo tax nag ñun ñii nga xam ne ci daara ji lañ jiitu woon sëñ bi jiitu woon ci liggéey bii ah ku ci des leneen de moom amoo jom te doo ko sëñ Seex mii day moom ñu ni mooy woy juróom man damaa wat ni lii projet yii ma ubbi comme ko bàyyiloon ni la doxal ko di nga am problème ndax jàkk ji nekk Touba Mbacké rek entretien bi li ko war a defar garab yi màgg muy set muy dund kuñ ko bàyyee mu doon doona ci yow am nga problème kon mën nañoo xam ne moom li nekk lépp ngir ñun la koo xam ne nag amul jënn yitte lu dul jaam yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit du ittewoo ittey nit ñi ndare bu damaa ittewoo yi itte saa boo xam ne nit ki ittey nit ñi rek ka ko ñor suñ borom kooku mooy ittewoo yi itte moo tax suñ njort suñ xel dal ci moom sëñ bi lool te sàkku tamit nga ñaanal ko mu wér fii mu toll fa mu nekk lim gënoon a bëgg mooy teg fii tey tànkam te gàllankoor
moo tax mënu fee toog waaye man damaa wat ni bu doon wér na nii ñu wéree fii jotaay bi ñoo koy bokk tey nit nag bu dee fi mu war a toog gàllankoor ak moo tax mënu faa toog ku ko fa toogal yaa ko fa wuutu kon da ngeen jàpp ni yéen ñii yéen a wutu sëriñ bi ci barab bii liggéey bépp la ñu jox li may fare fii sax jaaxal nañu bari bu doon lu neex rek laay wut Touba xel comme laay dal wala Daaru Xudoos wut sama dal ku ñëw ni jëwri na ngi nii ku ñëw siyaaree ko dara loolu gën a lu ma te bëgguma ko ndax wóor na ma ni kiiraay lay doon suñu diggante ak ñun li ma ñor mooy ittey si bëgg sotti maa yakunu lii an ubaddiloo min tilqaa'i nafsi alxuraan dani sama bakkan nag topp ko du tax moom wàcc wala wuuteeg li ma si biti lenn laay def mooy in attabi'u illa ma yuuhaa ilayya liñ ma digal ni naa leen ko digal rek laa leen di digal ku ma ci leb wala ma ñaan la wala ma sàkku ci yow dara yi mérité woo ma ko ci yéen li ma war ci yéen mooy dimbali leen aar leen jokkali leen ak sëriñ bi te barke sëñ Saliou loolu ci laa fas yéene dee ma bëgg nag ñii nga xam ni ñun lañ àndal fii xam nga ni mu demee dañ ko organiser def koy jëwriñ ak ay mbooloo ak ñu coobare alal ju bari lañ dajale ñëw fi paas bi ngay paas ngir ñëw fii boo yemoon xel kom da nga ci mën a paas mën caa jënd gasoil mën caa jënd loo añ waaye sëñ bi dañu kuy wut da ngay wut la gën a gën waaye doo seet la gën a neex isa xadal muridu dahran yatbahu li ruxsati shari fala yantafihu sëñ bi nee na murid bu mujjee di seet la gën a yomb di ko def du jariñu kenn du seet la gën a yomb waaye da ngay seet la gën a gën ak lu mu sori sori ñii di tukki di war ay gaal wala di dugg ci yoon yu wóorul yi xaru jubluñ ko ci waaye dañoo jàpp ni fañ jëm buñ fa àggee danañ am loo xam ne dina leen mën a wuutu ci ay at man na maa waat ni lañ ciy jublu def fii seconde moo gën a gaaw ci maye loola moo tax nag suñu borom moom bu leen dee dimbali da lay xiir fa mbir ya nekk poussière bii kañ lañ fi ñëwoon daanaka tey mooy ñaareelu fan ci liggéey bi laata ñuy ñëw di nit ñi ngi naan daa sori ku fa dem doo fa jógee nangam ak nangam liggéey bi ñaari fan lañ ko def mu jeex sëñ bi defal nañ ko liñ bëgg te loolu rek moo ñuy jëriñ maa ngi leen di woo ci li sëñ bi bëgg te nag ñii ñu wër day ay góor lañ de barki sëñ Saliou ay góor piir lañ man dama rus jopplu di seeti nit koo xam ni àddina tax ma koy seeti du ma ko def ndax nit ñi sëñ bi yara ci xam-xam ak gor ak jomblu rus naa dem ci biirum nit mën naa ma diw ñëw ndax kilifa yu bari dañ may woo léeg-léeg nit damay woo ni ma sëñ nangam de ngi sama kër mu wóor ma ni kooku bëggut kooku wax ko looloo tax man kenn laa seetu sëñ bi laay seeti wala dong li ci des lu may yokk laay def loolu laa leen di woo sa laaw li sëñ bi wax day mooy li am ku ko jàpp doyloo ko barki sëñ Tuubaa foo ko woowee mu ñëw waaye li suñ borom bañ nangu ko mooy boole ko dara boo ko booleeg dara day lay won ginnaaw bàyyee la ak loola nga nekk ndookaa 84 bu njëkk ñun daara ji dañ daan def buñ tollee fii dañuy jeexaat gerte gi jaay ko buñ ko daan jaay nag lañ ci daan jublu mooy jënd ci meew ak ay kawas ak ay dàll ak yu ñu nur sëñ Saliou woo ñu daje lañ ci juróom benn koñ ba da booba daara ji bëriwuñ lool biñ dajee mu sant lool ci nangu gi nangoo ànd ak moom liggéey bi ni ñu dama leen di net li ginnaaw bi ma santee ci nangu gi ngeen nangoo ànd ak man liggéey bii nga xam ni sëñ Touba moo ma ko batalee ni sëñ Touba ak tubaab bi de leen boole du dara lu lii sëñ Touba daa doon jaamu yàlla boo xam ni yàlla rek la dëgmal yàlla moom boo doxee jëm ci moom dalay gëstu tubaab bi nag moom di dàq àddina boo koy dàq day daw tubaab bi dàq àddina muy daw àddina tamit dëgmal sëñ bi nee nañu daje fa bañ fa dajee pënd bi nu kur bañ ko dajee sëñ Saliou dafa jooy liñ jubla wax mooy yàlla sëñ Seex sax wax na ma ko nee na ma képp koo xam ne moom ngay wut di nga am ngërëmul yàlla di nga am àddina am na koo xam ne dama koo digal ni ko dama bëgg nga dem Touba Darou Salaam mu gàntal am mbooloo moo xam ne dama leen a digal ni leen nañ leen fa dem mu dem fa nee na moonte wut àddina li ci gënoon a gaaw mooy wéyee ndigal ndax boo wéyee ndigal di nga am àddina di nga am yàlla bu dee nag yow sa xelum bopp ngay wéyee yàlla doo ko am te amaana àddina amaana la man nga ko am man nga koo bañ a am donte alxuraan dañ ni kullan numiddu haulaay wa haulaay min hataa'i rabbik ku ne nag mën ngaa fexe ba am àddina ndax fenn dana ko maye toppal dana ko maye waaye ngërëmul yàlla lii képp koy maye mooy ñàkk maa ngi leen ciy woo mbir la moo xam ni dañuy bët li ñuy am génn ne am naa liggéey wala ñaanoon naa ci tukki wala ñaanoon naa ci soxna wala ñaanoon naa ci nangam am ko ci barki sëñ Saliou loolu du pay ga ëllëg la loo xam ni boo ci ñàkkee ba ngërëm ñëw ci yow say dooma la koy gën a yëg bu demaatee say sëte la koy gën a yëg ku gën a ñëw gën ci ku mujjee ñëw gën ci tar bu doon ay toppale nag mën ngaa wax ba am waaye boo fi yàggee tuuti wala nga wopp loola nga ñàkk ko
dañoo bëgg am loo xam ne day bëtt àddina jëm alaxira looloo tax sëñ bi woo ñu fii nit boo ko bëggee dimbali da nga koy teg ci yoon ñu ngi leen ci woo ci lii sëñ bi bëgg te ñu ànd tey jàppalante ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ànd nañoo ak soxna yu bari am na ñoo xam ne dañuy jàng am ñoo xam ne li ñu am lañ fi indi te dara taxul nag lu dul yaakaar sëriñ bi yaakaar yooyu ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ko ñun ñëpp sant te moom mënuma mënta wees sant waaye sant nañ bu baax a baax man de wàll gi ma yore maa ngi ñaan ci barke sëriñ bi ku fi indi itte yàlla na ko suñu borom faj ku ci indi jaaxle yàlla na ko suñu borom dindi ku ci indi wéradi yàlla na ko suñu borom faj lii nga xam ne dañ koy sàkku tamit te muy pañaxituma àddina mii donte amul njariñ nit bu defaroo lu mu yor mën na koo soppi muy jariñe yàlla nañ ko yàlla tëbb bañ man cee yor suñu njaboot man cee taxawu sëñ bi man cee def la ñu war waaye day maa ngi leen di woo ni képp koo xam ne am nga itte ñëw fii bu déwee ne gën a la waaj ndax suñu borom day xool ku ñëw itam mel ni da ngay wut loo xam ne gisoo ko ndax ku fi wut da nga am man koo bañ a gis bu mu tee nga ñëwaat lépp bon daal mooy goree di mooy boo amee dem wala boo amul jàpp ni nekku fii lépp ngi fi nañ xóotal yitte yi xóotal yéene yi dox jëm ci sëriñ bi suñ borom daa bañ lool ci kom fonk lu dox digganteem ak moom ba doonte xam ne lépp moo xam ne alal ji bu ñëwee ci yow da nga koy won ginnaaw mën na laa jafe de boo xamee ni soxna si boo ko amee mën na laa won ginnaaw mën na laa jafe de boo xamee ne nangam bii waaye bu doonte wóor na ko mu wóor la ne yow lii boo ko amee du la yokk lu dul ak jaamu xut lii na waalaa yun mii kamaala yaaman taala an surakaay yàlla mi nga xam ne kenn du bokk ak moom dara dane ko xéewal yi ma bëgg mooy yoo xam ne yun mii kamaala damay dool mat waaye xéewal yoo xam ne bu ñëwee nga tàmbalee absent doo gis sëñ bi doo gis kenn dara at na jërum maa ngi seere ni sant nañ ñi fi nekk ñëpp ñoom sëñ Modou Diop ñi nga dal fee ñoom sëñ Moussa Fall ñi ngi dal fii bu dee ñun ñii tamit ay dalaan lañ ko def yoo xam ni fi toll ba ma fi ñëwee ba léegi lekk bu naq gisuma ko daal bi ku ne day toog bu indi te lii du bàyyi bu ko defee rek nañ gën a góorgóorlu nga ñaanal ñu maa ngi sàkku nag guddi gi nañ bàyyi bu subaa ñu dem te bu ñuy dem appuyage bi maanaam liñ maye mooy ku ciy jaar waroo yor ab camion boo xam ne nit day nekk ci kaw wala beneen oto boo xam ne ay nit day nekk ci kaw liñ ci may ci yooni suuf yi mayuñu ko ci appuyage bi ñi tàmbalee ñibbi rek ñu ngi may woo ay jàmbat yu bari dañ leen di jàpp ci yu mel noonu ngir comme ñu defar lañ nag lépp loo xam ne aada da koy tere nañ ko moytu li sëñ bii digée moom danañ ci jot kon bu ñu fanaanee bu suba rek bu ko defee kenn ku nekk nga teel a waaj ñu demaat waaj te xam ne ndigal mën naa ñëw saa su ne mën naa am muy suba mën naa am muy ginnaaw suba waaye laxasaay gi moom buñ ko tekki moom mii comme moo mën a ñëw ci tool yi njëkkuñu fi def fi li mu fi def ak fi mu bokk sàkkantuma la ñun ñi nga xam ni suñuy maam lu ne def nañ ko kon ñun waruñoo dee lu mel noonu kon bu baax a baax sëñ bi dañ lii lool ñoo leen ñaanal rek doyut maa ngi sëñ Gila Touré ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir tool da bokk ñaanal maam si sant nañ bu baax a baax a baax bu ko defee rek nga wax ak borom oto yi man rek dañoo jàmbaare loolu ñii maanaam man ñoo tax sañu maa def lu bari ñu jàmbaare tugara lañ taxaw leen bañ nopp taxaw leen bañ nopp taxaw leen buy ñaan fas leen ci liñ bëgg muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi ku ne li nga bëgg fas ko boo billahi ku ko ci fas bu ñaanee mu nangu lu jël rek maanaam lii ngeen bëgg bu ñaanee dana nangu waaye maa ngi sàkku tam yéen ngeen ñaanal ko suñu borom muccal ko aar ko yóbbu ko ak wér loolu moom ñun ñoo ko waraloon suñu bopp saa su ne dañuy woo dañuy xel nañ def nii buñ def nii te la ñuy wax lépp aw yoon yàlla na la yàlla sàmm ci barke si foo ay mën a nekk waaw lan nangu ñaan lan nangu ñaan amiin